la jébbal kaalanta dem rootil donga yi xëyu toolam soxna jaara moo sellal donga yamu daa rootal seen jeneer ba moo niital sawru faal moo jëfal ba muy leeral moo tax dëndam yaa nguy jib te yëpp naa jëf jël bamba mooy néeg ba Seex Ibra di lamp bay leeral bismil xaddiimi barke ku tedd ki borom Tuuba alhamdu wa sukuru borom Tuuba aji maggi ji wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridin yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraxani imlaaq waajahtuka alyawma wali rasaaqu kaana bima tanmu bihi arsaaqu maa taxanni maa bihi nifaaqu xanni maxaa wajaa nifaaqu waxdata li ma saanu wifaaqu junul bihi ana wifaaqu jaa ridaa wal fawz wal ixfaaqu bika kama bika xaral xitaaqu bika xataway naa maa lahu nasaaqu salla alay akram xalaaqu barke ku tedd ki borom Tuuba asalaamaaleykum nu ngi nuyuwaat bu baax a baax waa daara ji ëttu waxtaane borom Tuuba ci whatsapp bi ak ci youtube bi ba ci mbooleem fi nga xam ne ay taskatu waxtaan yi la ñu ngi nuyu di leen siyaara di jëlee ci nuyoo bi nag sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi ci wér lool waaye di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmm ñu toog toogaayu maam Cheikh Ibra Baabul Muridiin waaye nag di ko ñaanal sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo toog toogaayu sëñ Mouhamadou Fadal di ko ñaanal fan wu gudd ak wér mu mel ne jotaay bi day jotaay boo xam ne su ndéggee ni ñu tijjee rek danañ xam ne ki ñuy bëgg a wax te bu ko waxtaane mooy Cheikh Mouhamadou Fadal borom Kazu Rajab nu fas yéene ci ànd ak Serigne Mor Sall yaakaar naa ràññee ko ne ci biir daara ji lool ngir ñu indi ci ay tomb yoo xam ne danañ ko mën a waxtaane bind la ko bisam bu màgg bii muy Kazu Rajab su ko defee dañuy bàyyi Serigne Mor Sall mu nuyoo su ko defee ñu doog a xuus ci biir waxtaan wi ñoom soog na borom Tuuba aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah ëttu waxtaane borom Tuuba aji màgg bi asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen di siyaara di leen baal ak tey di leen baal di ñaan suñu borom mboolu ñu baal di ci def ci nuyoo yeeg ziyaar yi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifatul aam di tariqatul muridiyya di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba yéeneem ci liggéeyal maam Sëriñ Tuuba mu àggale ko di ko ñaanal jub ak jot taalibe di ziyaare bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu di ko jaare ci ëttu waxtaane borom Tuuba moo xam ci youtube bi wala instagram wala whatsapp wala fu mu mënti nekk rek ñu leen di ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi muy bisub Alaaji Fall ñu ci fas ci yéene ànd ak Serigne Saliou Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daaray waxtaane borom Tuuba ngir fas yéene indi yenn ci ay tomb comme nañ ko daan defee te tey nag ñu fas yéene ko def ci ku tedd gi Alaaji Fall ngir rek ñun ñëpp ñu mën cee jariñoo ba gën a mën a xam fi ñuy jaar ba mën a nekk mu di saa def comme ni ñu koy wax bi su nekk muy mel ni teen kon nag bis tey bi day bis boo xam ni tawfeex dugg na jëppal Serigne Saliou ndax waxtu julli timis yi ñu génn rek sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fall moom ko jiite waaw falaa demoon di ko ziyaare këram mu jiite moom waxtu julli timis kon loolu nur nañu tawfeex la ci bisub Serigne Fallou bi ñu ñaan tawfeex jooju suñu borom dajale ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci ëpp waxtaane borom Tuuba di fas yéene nag xuus ci mbir mi nga xam moo tax a jug liggéey bi te may waxtaane borom Tuuba te mooy waxtaane ko tedd gi Cheikh Mouhamadou Fadal kon ñu ngi tàmbali liggéey bi incha allah barikalla jërëjëf sëñ Mor ci nuyoo bu am solo boobu noo ngi siyaar bu baax sëñ Alla Njaay mi nga xam ne moo ne ci caméra bi moom itam moo ngi koy nuyu bu baax di ko joxaat yéegu waayam sëñ Mor barikalla ci nuyoo boobu tudd nga léegi sëñ Abdou Fatah noo ngi siyaar bu baax a baax moom sëñ Mouhamadou Fadal waaye sëñ Mor day mel ne tey bi mooy bisu Cheikh Mouhamadou Fadal waaye ñu nekk ci weeru Kazu Rajab yaakaar naa bu tudd Kazu Rajab xel yëpp dem ci sëriñ Fallou sëñ Fallou nag ràññee ko ci lool
nu bëgg ko waxtaane tey ci dundam waaye waxtaane taarixam waxtaane digganteem ak borom Tuubaa waaye waxtaane digganteem ak njaboot yi nga xam ne ñoom la bokkaloon sëriñ bi waaye ñu bëgg a waxtaane itam digganteem ak donga yi ndax ko wax Cheikh Mouhamadul Fadal wax digganteem ak taalibe yi waaye Cheikh Mouhamadul Fadal ak digganteem ak Sénégal Cheikh Mouhamadul Fadal digganteem ak ki jiitu réew mi te mu jawoon ak moom muy Senghor bëgg nañ ci xuus waaye Cheikh Mouhamadul Fadal digganteem Cheikh Mouhamadul Fadal ak digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall Baawul Muridiin ndax ko xam Cheikh Mouhamadul Fadal xam ko ci ak taalibe danañ xuus sax dugg ci biir Lamp Fall beeg ya ci aju kon dañuy dugg rek ñu dugg ci waxtaan wi kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadal suñ ko bëggoon a xam ci tënk rek su ko defee ñu jàll mais man xam naa waxtu wi su ko defee ñu tënk ko ngir kii dégg Cheikh Mouhamadul Fadal wala ki koy seetaan mën a xam kii di borom bis bii di Kazu Rajab mooy kan. waaw Cheikh Saliou mu mel ni kooku ngay laaj muy Cheikh Mouhamadul Fadal xam naa si dañ ciy yëkkati kàddu di ci artu waaye njort na ni kenn umpalewu ko ndax boo nee Cheikh Mouhamadul Fadal lañ la jëkk a wax rek mooy borom jëf ju réy ji ñu naan la mooy ki jaay ak njuréelam jënd ko taalibe loolu moom àdduna yëpp xam na ko mooy ki nga xam tamit boo ko déggee dala naan ku ne am nga sëriñ waaye ku jàq moom ngay woo waaw loolu moom war naa tax ku ne xam Cheikh Fall waaye bu ñu ko bëgg na tënk ci taarix ndax képp ku ñuy waxtaanee dañ naan kii fii la feeñee jamono fii la nekkoon lii moo nekkoon liggéeyam Cheikh Mouhamadul Fadal ci gàttal mooy ki nga xam ne moo feeñ jamono ci dëkk bu sell bi Daaru Salaam comme nañ ko waxee woon muy dëkk bu sell bi nga xam mooy bi sëriñ bi jëkk a sant ak boppam muy Daaru Salaam ci dëkk bu sell boobu ci bis bi gën a sell ci bis mi bisu àjjuma yomal jumaa waaye nag ci weer yi nga xam ni bokk na ci li naan ashurul xurum muy bushra lanaa qad ataanal jud wal karam la man las caxal lana alal nal ashurul xurum xusnan mataaban maal xufraani fii rajab waaw waaye nag ci rajab bi ban bis la ci feeñ ci ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar muy 27 rajab mooy kon waxtu yu ne mooy bis bi ñu ne waaw mooy bis bi ñu ne ci ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci la feeñ jamono kon ñetti tawfiix ak noonu ñeenteel ba mooy mu ñëw indaale koor daa indaale koor ndax bi mu feeñee ku baax ki dañu bu ko kenn toqantal ci yëpp guddi ndax dafay indaale koor daa ñëw rek tàmbali moom daa ñëw maanaam moom li ma wax keroog ak ñëwam rek dafa tegtal ni ku yéeme ji lay doon moom si mën Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ bisu àjjuma ci weer yi gën ci weer yi indaale koor moom Cheikh Mouhamadul Fadal feeñee fan ci dëkk bu sell ba Daaru Salaam te bis bu àjjuma la woon waaye bi nga xamante ni feeñ na ci bis boobu noonu ba bis bi dellusi ba ñu war kaa wutal tur comme niñ ko baaxoo def ci histoire mooy ku feeñ jamono dañuy dem ba bis bi dellusi wutal tur moom bi nga xam ne bis bi ñu ko war a wutal tur ñëw na sëriñ ku baax ki def ni nan ko tuddee Mouhamad rek buñ demee ba ci kanam dàkkantal bi dina leer Mouhamad lañ ko tuddee Mouhamad rek la ñu wax biñ demee ba nga xam ni toog na ab diir nee nañ keroog képp ku am baatin waxuma ñi xamul dara ñi am baatin gis nañ ci kaw jaww ji alfaadal moom Basira waaw ñi nga xam am nañ gis lu sori gis nañ alfaadal moom ca kaw ñu ko amul nag mel ni man gisuñu ko kon li koy tegtal mooy ba tey kon mën na ni Cheikh Mouhamadul Fadal ku baax ki ak yonentam bi ak yàlla ñoo réunion tuddee ko alfaadal ci tënk ndax ginnaaw dañu jox leen ko Mouhamad buñ demee ba ci kanam dàkkantal ba dañ ko xam muy alfaadal alfaadal googu nag boo delluwaatee ginnaaw ci li ma la wax ci ñett yooyu wees danga ko ciy gis mooy bis bi mu feeñ weer yu mu feeñ lim indaale muy koor gi ak yeneen yoo xam mën nañ ko caa tënk waaye nag ci feeñe ci kan ci ku tedd gi Cheikh Ahmadou Khadim ci zaahir nga xam ni feeñ ci kooku rek doy na ngëneel feeñ ci moom rek am na waykat wax naan alxaaji mi xut ba sa maam la maam la xawsu yi la suufi yi la doomi daam la waaw si moom mooy si mooy dana maqaama yëpp mi ngi yem ci doomi daam mi ngi doon waaw mooy loolu nga wax kon Cheikh Saliou leeral na loolu kon ci tënk mooy Cheikh Saliou moom Cheikh Fallou boobu kon tënk gaak noonu moom mu feeñ ci ku tedd gi Cheikh Amadou Bamba waaye bu dee waajur mu jigéen muy soxna Awa Bousso mu baax moom nga xam ni moom ñu ngi ci waa Mousso bi nga xam li ma la wax keroog ni boo toppee ay maamam ñoom ñëpp day dem ba ca Hassan ibnu Aliou nga xam ne moom sarif la shérif la moo way naan sarif la
bun sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun bun sërifun ku mu jublu la am na ko nu ko waaye noonu waaw sërifun bun sërifun sërif bun sërif maanaam moom sërif la di doomi sërif ndax moom sërif la ci jëmmam waaye sëñ Tuubaa sërif la ndax boo jàngi Irwaa'un Nadiim min Hazbil Xudul Xadiim bi Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana way bi mu demee bay wax askanu ku baax ki day tàmbale di la ko waxal ba ci Xasan ibnu Ali waaye tey dañ koy jaare nag ci waajuram mu jigéen muy soxna Awa Bousso waaw loolu day tegtal ni sërif bu mag a mag la ndax boo déggee Baye Moussa Ka ci njuñ njaay da koy wax bu séew bay la ko nàmpal mënee fu laa kooj amoo ku la rax amoo ku ñuy tooj ni ko ca meenum Asan nag moom Ousseynou ngay meem noonu la ko waxee ni ko mënumaa wax sax li war ci saw xeet mënuma koo wax nga xam ni kon loolu lay tënk ni boo toppee soxna Awa Bousso mën na laa wax ay maamam ba ca Xasan ibnu Ali boo jëlee Ali Sayyidatuna Fatima mooy waajuram Sayyidatuna Fatima kuy waajuram ku ne xam na ni mooy yonent bi boo toppee ay maamam Abdul Muttalib Manaaf da ngay dem ba ca Adnaan boo jógee ca Adnaan man ngaa wéyal ba ca maam Adama maam ci Ibrahima ndax yonent Ibrahima mooy maamam boo toppaatee maam yi yonent bi ci Ibrahima ba keroog ngay àgg yaa ngi koy jëlewaat ca yonent bi ñu wax yonent yàlla Chita moom Adama yonent bi ay maamam jaarewul ca Xaabil wala Haabil wala Labuda ndax ñooñu am na ci ñoo xam ni gëmuñu woon ginnaaw Adama yàlla waxal na ko mu woote am na ci doom yoo xam gëmuñu waaye yonent yàlla Chita moom mi nga xam ni Sëñ Tuubaa nee ne nuunu ala Chita ibnihi boobu noonu ca ma jumu tëdd siraar waaw kon moom mooy maam yonent bi te loolu dinañ ko ci leeral léegi si Saliou waaw toirikal la masal sëñ Mor am na solo lool ci maanaam am na solo ci maanaam tijji yi ci ni nga xam ne leeral nga ko ci maanaam taarixu Cheikh Mouhamadou Fadal ci way juróomu jigéen di soxna Awa Bousso nga xam ne soxna Awa Bousso Cheikh Ibrahima Fall Babou muy din nga xam ne ba mu koy gis booba tabbisee ci loxol ku baax ki nga xam ne daana rooti ca aafe moom Cheikh Ibra nga xam ne suñ ku baax ki daana wax ne Ibra Fall bàyyil suñ ñëpp fatoo ngay kun-kuni ndab lu nekk ngéeru ko ba xam la ca ne te yow kenn mënta xam ne ci sa ndab ci laa ko mbàkkee nag ca aafe day gis naa fa soxna sos xut bu samaan naam jamono jii kii leeral jamono di xut ba samaan ca moom lay wàcc bu doon jungi Cheikh Mouhamadou Fadal moom soxna Bousso ci mooy ci dëggal rek li nga wax ci ne soxna Awa Bousso ay càllaleem soo ko toppee day dem ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon day mel ne loolu leer na waaye Cheikh Mouhamadou Fadal ci taarix kañ la feeñ jamono maam man at la wax nga yowmul jumaati ak fi mu feeñee jamono muy Darou Salaam maam Moussa Ka mi ngi naan ba Cheikh Mouhamadou Fadal feeñee fa Touba am na ñu ne Darou Salaam la booba nga xam ne taarix noonu la ñu ne Touba ñu ne Darou Salaam waaye Darou Salaam moo gën a wér Darou Salaam moo gën a wér kon ba may Darou Salaam waaye ci man at la feeñ jamono moom Cheikh Mouhamadou Fadal ak itam kan moo ko jàngal alxuraan kan moo ko dalal kan moo ko jàngal xam-xam ngir ñu gën a xuus soobu su ko defee ñu doog a ñëw ci yeneen laaj yi. waaw Cheikh Saliou ci tënk ba tey ci loolu la laaj bi ban at la feeñ jamono muy atum 1889 ci Daaru Salaam kon bi mu feeñee ci bis yooyu ci 1889 ndax boo xoolee bi sëriñ bi wootee yoonu murit bi mu demee ba Mbàkke Kajoor mu bàyyi ko ak ña fa nekk am ñu mu ko joxal muy sëñ Mbàkke Kajoor bi mu sañcee dëkku boppam muy Daaru Salaam fa la feeñee waaw Daaru Salaam boobu ci atum 89 la ci feeñ jamono Cheikh Mouhamadou Fadal waaye bi mu feeñee ab diir buñ fàttali ni sëñ bi ku baax ki dafa sañc dëkk bu sell bi di Touba muy fi ñu nekk tey ba tax bi Cheikh Mouhamadou Fadal di am tollu juróom-benn at ci zahir wala atum war a mën a dal jàng fekk na ko baax ki sanc dëkk bu sell bi ba nekk fi am mag ñu bëri ñoo xam ne andi woon na leen fi ngir ñu féete fi ba soxna Awa Bousso dafa bokkoon ci ñëw Touba waaw moo tax bi Cheikh Mouhamadou Fadal waaye dal jàng moom ak magam ju baax ci Cheikh Moustapha Karim moom moo leen dalal jàng ak boobu moo ko baax ki moo dalal Cheikh Mouhamadou Fadal am jàng maanaam ci moom lañ dalee baasi miin maanaam ku baax ki moo ko dalal jàng moom suñu Fall bi ku baax ki moo ko dalal jàng waaye ku baax ki tamit demal na ba ay jamono amatul jotu di leen jàngal ñoom ñëpp ndax mbooloo maa ngi wuyu si te mu war a defal ñëpp kon daa jëlan kër ga xaaj ko ay xaaj ñii mu jox leen lii ñee mu jox leen lee wàllum jàngale moom siiw na ni sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko yoroon waaw moo tax bi mu leen dayalee ab jàng tuut daf leen jox seen sëñ Daam Abdourahmane Lo moom la leen joxoon moom Cheikh Moustapha Karim ak ñeneen ak ñeneen waaye bi ñu tegee ab diir ci atum 95 ci la sëriñ bi war a dellu dem ca tukki ba muy ci géej gi
muy 18 safar 1895 boobu nag dafa dénkoon yoonu murit ku ñuy wax maam Thierno Birahim waaw borom daaw moom la ko dénkoon ko njaboot gi maam Thierno nag dafa jëlaat njaboot boobu joxaat ko sëñ daam mu leen di jàngal nga xam ne laata sëriñ bi di jugee ci géej gi moom Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Moustapha mokkal nañ ba bind maanaam seeni kaamil ci bi sëñ bi demee géej gi moom fekk nañ ñu bind ko waaw ndax sëñ bi 95 la dem ba 1902 kon ay at yu xaw a takku la kon mokkal ba bind xaj na fa kon Cheikh Mamadou Fadal fa la bind ci diggante boobu téewul nag bi mu demee ba bind ba mokkal ki ñuy wax maam Thierno da lay jël jàngal leen xam-xam ndax maag sëñ sa Fallou daanaka wax Thierno ñu jàngal bañ ar yarnu bañ ñu nër waaw kon loolu day firndeel ni borom daaru moo ko jox xam-xam bi ne ci moom waaye jaar na ci borom xam-xam bu mag ba muy mufti bi sëñ Mbàkke Buso waaw jaar na ci moom ndax moom it di tax sëñ Mbàkke Buso comme jàngal nga am xam-xam mooy dafa jaar ci sëñ Tuubaa waaw moo tax comme jàngal nga am xam-xam waaye bi mu su paree foofu tamit téewul comme nañ ko daan defee ku ñu dem ba mu jàpp ni sam njàng war naa wér wala waran kaa saytu dañ la yóbbu ci Mamour Diallo borom Sam waaw borom Sam moo toppal Cheikh Fall am njàngam ba ni wér na ndax jamono jooju moom ku mu toppalu mënuñoo gëm ni yow sam njàng wéru moom moo mën a topp ba ku baax ki sax ci histoire nee naan bi mu màkkalee alxuraan yóbbu na borom Sam mu toppal waaw histoire ni ñu koy wax waaw ci zahir rek waaw ndax moom xafisu ma anzalhu jalil xawlal nuzuli moom waaw laata ñu wàcc yonent mokkal na ko waaye kon moom ginnaaw xam ne day bëgg ñu ci jéem a roy ci moom lenn moo tax muy jaar waay ndax bu ñëwoon rek ni alxuraan laata ñu wàcc yonent bi laa ko mokkal ñu ni sëñ bi ñu ni ko baax fu mu jàngee ñu ni gis ñu mu jàngee fenn gars yi waaw ndax lépp seen sabab mbir mu nekk rek da am sabab moo tax kon sabab mooy dañ koo jaar ci borom Sam mu toppal ko kon moom sëñ Fallou sëñ borom Sam toppal na ko am njàngam waaye li tax it xam-xamam gën a dëgër mu am xam-xam lool jaar na ci ponkal yooyu téewul bi sëriñ bi nekkee gànnaar mooy ci bi mu jógee ci tukkib géej gi demaat ci bayadin bi mooy bi nga xam ni ci naari la ko dem ñaareel tukki bi muy xaybu saniya al mubarak téewul Cheikh Mamadou Fadal sëriñ bi woowoon na leen fa moo ko Cheikh Moustapha Karim ngir naareef na leen gën a sol xam-xam moo tax ñu dem ba sëriñ Fallou amoon xam-xam boo xam jaaxal na ñëpp ki daa mel ne sëriñ Fallou wax na ne moo ko fi maanaam Moussa bi ñu nekk gànnaar yu ko baax ki am na fa téere yu bari yoo xam ne maanaam da koo jàll noonu bi bu ñëwee muy leen Fallou jël leen téere yu yóbbu daan ne feggu wa ca njëkk wa ca mujj benn ci nekk seen bët dal waaye mokkal gi ak ñàkk fàtte gi man Ahmadu maa ko war moo tax ñooñu mu daan ci xam-xam moo tax ñooñu am xam-xam na kon Cheikh Saliou loolu moo tax ñooñu di borom xam-xam yu mag a mag kon ci tënk Cheikh Saliou comme la nga laajoon ci mbirum jàngam mën na noo wax ni bi mu feeñee jamono ci atum 89 ci Daaru Salaam ku baax ki dalal ko jàng bi mu paree jaar ci sëñ Daam Abdourahmane Lo jaar na ci borom Sam sëñ Mbàkke Buso jaar na tamit ci gànnaar ci ñooñu ngir gën a mën a yaatal xam-xamam kon mën nañoo tënk ni ak li ko sëñ bi warul boppam nga xam loolu mbiri baatin la waaye zahir bi li ñu mën a gis daal mooy ci ñooñu daal jaar na fa ngir mën a yokk xam-xamam daal ba nga xam ni daal ku bëgg a xam sëñ Fallou am xam-xamam jàngam fu mu ko jaar mën nga koo tënk foofu daal waaw te loolu am na ay articles yoo xam ne tubaab bind nañ ko yoo xam ne sax mën nga ko cee waaw loolu bu neexee mën nañ ko cee xool sax wax ko te loolu li koy waral mooy am na ñoo xam ne bëgg na ñoo xam ne sëñ Fallou te dégguñu olof bi léegi danañ ko mën a jaare ci jàng boobu ci français boobu waaw mën ko xam masal xat am na solo lool Serigne Mor Sall ci diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak ci am njàngam yaakaar naa xuus nga ba ci xam-xamam ñi ko jàngal nga tudd ci sëñ Mamor moom borom Sam tudd ci sëñ Mbàkke Buso al mufti tudd ci maam Thierno Ibrahima yi nga xam ne moom leen ko baaxee tegoon ci loxoom dénk leen bi muy dem ci tukki bi loolu lépp rek nga xamal kon seeni jaarawaay rek maanaam dafa soo ko déggee rek solo si maanaam foo ko takk weesu na ko kon ginnaaw bi nga xamee ne noppee nañ ci njàng Cheikh Mouhamadou Fadal nga xam ne ci lañ bind seen kaamil yooyu wax nañ ne sax bind na ko baax ki 20 kaamil ak juróom-ñett yoo xam ne moo ko bind ci loxo borom daal koy jox ku baax ki addiya nga xam ne ci lay wax ne ku baax ki ba mu duggee kaamil ba ci mujj dana xaaral ma laajal la ko sa borom ba xam wér na nga xam ne noonu na ko laajee ñu ne ko sa borom ni wér na waaye nee na day moom yàlla daa bëgg yow Fallu nga bindal ko kaamil mu ne ko yow de bu dee Mbàkke yaa ma ko bindaloo man mën naa la ko bindal waaye bu dee yàlla dama bindaloo moom damay fay mu ne ko mu ne kon xaaral ma laajal la ko sa borom yooyu itam sëñ Mor
si borom Tuubaa képp nga koy déggee négal ma laajal la ko sa borom ak sa borom nee na ku dul borom Tuubaa mosoo ko wax moo tax benn waaye di wax ni xaw ma fa ko boromam tolloon waaye soriwu ko ndax ku masaa wax xaaral ma laajal sa borom balaa mat 5 secondes mu la sa borom nee na waaw loolu moom ñu déggaara ci kenn sëriñ bi daane xam li mu wax ne dama dëkkaale ak moom jaawar subil fot xaani rabbiyan mooy malak bi no siyaawa sax mu jaawatullaa muy dëkkaale gi mu dëkkaale yàlla tax yàlla jege ko ba fu mu ko làmbe daj ko fu mu ko làmbe daj ko ba mu ne ko xaaral ma laajal la ko sa borom nag dugg ci biir ab diin na ko sa borom nee nangu na loo koy yaay mu ne ko su ma ko bindalee ba mu nangu ko la ma ko yaay mooy bépp murit boo xam ne sukk na jébbalu na texe bu mu àjjana wala képp ku dégg saw tur te mu neex ko texe kooka na texe bu mu àjjana nee na mu ne ko sa borom nee na nangu na sëñ moom sama xat faada bind kaamil booba bu mu ko bindee ba noppi nag jox ko sëñ bi daal ne ko xaaral laaj borom ba xam kaamil bi nangam na defati noonu laaj kaamil ne ko sa borom nee na mel na nga ko bëggee woon kon lañ ko sarte woon am na ko loolu moom su ñëwee ba ci wax diggante seen Mouhamadou Fadal ak mbindeef yi ci ak ñun leen xeetalee loolu suñu duggee nag doy sëkk ak misaal moo xam ne ci na waaye bis bi tey ñu ngi ci le 10 mars 2021 tey jii di àllarba doon bis bi nga xam ne mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar nga xam ne saa su accès Cheikh Mouhamadou Fadal dana ci ràññi ko waaye Kazu Rajab diggante nag l'islam nga xam ne la ko waral ba jëmmi weer wi toll nii waaye nag day mel ne ku baax ki li mu wax ne yàlla jox na ma lépp boo lu baaxoon lépp yàlla jox na ma ko day feeñ ci lii nga xam ne mbooleem lu baax rek saa su accès da ngay sëñ dana ci woote bis bopp dana ci ràññi ko soo xool lu mel ne Laylatul Qadri nga gis Soxna May soo xool lu mel ne Kazu Rajab nga gis Cheikh Mouhamadou Fadal gàmm nga gis bi ni mu ci mel nga xam ne day kéemaane waaw waaye kon léegi gannaaw xam nañu suñu xam ne ak kii waaye Cheikh Mouhamadou Fadal ndax sañ ci na ay dëkk waaw sañ ci dëkk itam yenn dëkk la sañ su fekkee mën nañu ko leeral ñu ñëw ci waaw Cheikh Saliou ci di leeral baax a baax ci foofu mooy sëriñ bi li taxal mu yéeme li taxal mu jaaxal tubaab bi mooy tubaab bi mu ñëwee daf doon wër di def ay di taxawal ay dëkk di fa teg ay ñu leen fay teewal sëriñ bi nag maanaam ni mu doon xeexee tubaab bi ci wàllum li ñuy wax psychologie ci wàllum xel mooy comme defar da lay sanc loo ay dëkk ndax ndindi gii ngay gis sëñ Fallou mi ngi ko sanc ci ndigalu sëriñ bi ndindi en 1913 1913 la ko sanc la sanc ndindi ku baax ki moom sëñ Fallou am na yeneen dëkk yoo xam ne sanc na ko te li ko war na sax dinañ ci ñëw mooy bëgg rek di fa def ay tool di fa liggéey lu fa ñor mu yóbbu ko ci jumaa ji booba fekk na jamono yi Cheikh Moustapha la ak ay jamonoom yoo xam moom moo nekk xalifa des mourides waaw kon dëkk yi mu sanc ci tënk mën nañ cee wax Ndindi 1913 mën nañ cee wax Touba Bogorel bi ñuy dégg 1930 la ko sanc mën nañ cee dégg Madina booba 1938 mën nañ cee dégg Touba Xeere bii nga xam ne mi ngi ci wetu Njenne 1948 waaw sëñ Modou Boussa Dieng yor boobu mën nañ caa jël ba tey Touba Mérina 1952 la ko sanc mën nañ caa jël yeneen dëkk yoo xam ni ba ci Aliya bi nga xam ni waaw Sëñ Amadou Baara ba ci ku baax ki Sëñ Abdou Rafa Amadou Rafa yi nga xam ni fa la féete mën nañ ni Xayra ak Touba Bougorel ak dëkk yu bëri yoo xam ne daal sanc na ko ak ay daara yu bëree bëri yoo xam ni Cheikh Sëñ Saliou sanc na ko yii nag da ko am na yoo xam ne da koo sanc ci ndigalu sëñ bi dafay fekk sëñ bi waaye gannaaw bi sëñ bi demee am na yoo xam ne li taxal mu sanc ko mooy ay tool la war ngir lu fa ñoree mu jël ko def ko ci liggéey ku baax ki mooy jumaa ji am yoo xam ginnaaw bi nekkee xalifa la ko sanc waaye yooyu tamit lu ca masaa ñore ci jumaay ko tedd gi la ko daan def kon mën na ni dëkk yi mu sancoon moo xam ne ca ndigalu sëriñ bi bu ko fekkoon ak yi nga xam ne fekk fii ku baax ki lépp da koo defal ngir liggéeyal ko sëriñ bi ci taalibe yi ngir it liggéeyal ko sëriñ bi ndax dafa jaayante woon ab taalib du nekkatul doom taalibe la bientôt bu nu watiya bil iraada waaw min ba'di mastaraytumuha lakum ahdaytuha lakum bi xayri man waaw jaari naa jureeg jënd ko taalib loolu sax dina ci ñëw waaye loolu moo waral moom kon comme ni ko murit yi liggéeyee Cheikh Fallou nangu woon kenn raw ko ci moo tax dëkk yooyu ma la limal yëpp moom moo ko sanc yëpp dëkk yooyu yëpp boo ci dem fi ma ba fi ne may wax la yii dëkk la yu mag yu sell yu tedd yoo xam ni dëkk rawukaay la dëkk jariñu la waaye dëkk texe la dëkk la yoo xam ne ku fa dem di nga xam ni ki sañcan yi kat li taxal mu sañ ko ba tey bi ngi dox misaal bi rek mooy ndindi gi Cheikh Abdou Karim ku jaaxle ci àdduna fi nga daw ñëw
te moom waaw loolu rek man doy na sax jëruñu yaatu ci ñoom sëñ Abo Barakaat ak ñeneen ñi nga xam ni ñu ngi ci njaboot ku baax Cheikh Fall suñu am na solo lool ci leeru boobu ñu nga leeral la ci diggante seen bi xeeda ak dëkk yi nga xam ne sànq na ko ay naa ko bay daana wax ne maanaam mbay mi nga xam ne maa ngi koy bay te liggéey jumaa ji lépp lu ci naram benn dërëm lu ci naram mooy liggéey jumaa ji yàlla na mel ne xorom nga xam ne suñu folo noonu kàndawoon nga xam ne dërëm boo xam ne saa su ci génnee ci mbay te nëpp dañ ci liggéey borom Tuubaa jumaa ji nee na jëmmi tool bi yàlla mel ne xorom kon léppam borom Tuubaa la ko léppam amul dara loo xam ne génn na borom Tuubaa sax du mooy li xubbil xadiimi fardan araam waaw jooy ngir bëgg borom Tuubaa def naa ko farata mu yow su ñëwee ci diggante mag borom Tuubaa ak ni ñu ko bëggee ngeen jàngiteel bi dana ci gën a yaatal bu baax gën cee xuus waaye maanaam Cheikh Mouhamadou Fadal kon day mel ne daa yaakaar naa sax laal nga ko tudd muy diggante ak jumaa ji ndax ku tudd sëñ Fallu tudd jumaa ji te jumaa ji sëñ ku baax ki moo woolu sëñ Mouhamadou Fadal ne ko bu la ci kenn man nañ ca damm sab loxo yaakaar naa kenn ku nekk xam ne ne ab loxoom damm na ci moom sëñ Mouhamadou Fadal nga xam ne ginnaaw bi sëñ mi dem ci tukki bi ba ñëw Jolof woo sëñ Mouhamadou Fadal woo sëñ Mouhamadou Moustapha daal di jël ndoxam yi teg ci seen bopp ni dégg naa leen yàlla ak seen bay Cheikh na daal di ne sama liggéey jumaa ji gën a góorgóorlu daal di leen joxe ñu ne su noppee nee lay mel sëñ Fallu nee na ñu gis ko ci ne jumaa ji noppee nga xam ne moom na mu noppee nga xam ne moom la suñu daal bëgg neen noonu lañ gisee jumaa ji waaw waaye diggante sëñ Mouhamadou Fadal ak liggéey jumaa ji su ko defee ñu dugg foofu su ko defee ñu doog a xuusal ci diggante nag njaboot ko borom Tuubaa waaw Cheikh Saliou ci foofu nga wax dafa am solo ndax li tax mooy sëñ Fall dafa bëri ay tur waaye man li may faral di wax turam yëpp bi ma ci dàqal mooy borom jumaa ji waaw borom jumaa ji ma ci dàqal waaw moo ma ci dàqal ndax li tax mooy waxuma la biñ taxee xeeru njëkk bi waaye bul fàtte ne am na bis ma lay waxee ci sëñ Mbàkke Buso ni la bis bokk na ci ñi sëriñ bi yónni woon ngir ñu dem di wuti càkkutéef wala ay kayit yoo xam ne dañu mën a taxawal jumaa te boobu sëñ Fall bi ci la àndal waaw délégation ci la àndal moom Cheikh Moustapha ak sëñ Mbàkke Buso ginnaaw bi nga xamante ni loolu lépp am na sëriñ bi bokk na ci naal yi naalam mooy jumaam ci bi mu fi jugee wala bi mu làqoo ci suñu bët ci 27 ki fi nekkoon mooy Cheikh Moustapha Karim mooy sëñ Moustapha waaye 1932 mars 1932 fi leen teg xeer bu njëkk bi ci jumaa ji sëñ Fall mi la jaa bokkoon bokk nag ñu fekk ko ñu teg waaw ca teg xeeru ci la bokk waaw moom la woon Cheikh Moustapha sëñ Bachir ak sëñ Mbacke Bousso moo génn penk bi ak yeneen mag ñu ràññee ko yoonu murid waaw pour bañ a yaatal kon ci tënk mooy Cheikh Fallou kon laata ñu teg xeeru njëkk bi gis nañ ci ñaqam biñ tegee xeer bi gis nañ ci taxawaayam waaye nag digganteem ak Cheikh Moustapha nag ci wàllu jumaa ji foofu moo yéeme nag ndax dafa nekkoon rek dafa nekkoon comme ab dongo ci moom ndax dëkk yi ma la wax am na dëkk yoo xam ne ba mu ko sancee di taxal mu sanc ko du leen lu may lu fa ñore mu yóbbu jumaa ji moom ñorul ngir yóbbu këram moom yitteem jëpp jumaa ji rek nga xam ne moom loo xam ne la waaye yéen wax jumaa ji rek moom la jumaa ji rek loo xam ne la waaye ku may waxee tam wax ci bay bu bëri na sax dëgg xam naa su ñëwee ci foofu dana ci gën a leer noonu la ko daa wax ndax am na soxna maam Jaara ñangi Bichir yi waajuram Baye Gaañ dafa bokkoon ci mag ñi xam ne ànd ak sëñ Fall waaw nee na bi sëñ Fall nekkee xalif sax ci nji gis googu nga xam moo ne ci bunt bi nee na bu ma saa xëy ba jiite julli ba pare day teg ab piliyaanam toog nee du nangoo jël du nangoo def la ñuy wax ndékki du nangoo wax du nangoo def dara moom daal fii déggul ñu yëngal dara raay ñuy mu xam ne jumaa ji tàmm nañ liggéey ba du nangoo def dara moom day toog rek di seetaan di xool moom daal jumaa ji rek am na bés boo xam ne am na ku mos a jógee fu xaw a sori wala Ndar indi paraat bu rafet paraat boo xam ne day tegukaay café mu indi ko rek bu ñëwee nuyu suñu Fall jox ko ñër suñu Fall di ko teg ci foofu muy toog di naan café ba mu gisee paraat mu rafet lool mu xool ko ne waaye yëpp moo ci nañ la ko xaymaal nga xam ne ñaata la war a jar ndax kat tëlagunoo toog fii dinaa ne café ci paraat dafa te jumaa ji nëppul nga xam ne jumaa ji foofu la ko toll jumaa ji ndeysaan moo tax gis nga lim ci am noonu moo tax moom daal borom jumaa ji moom daf ko li ñu wax daf ko mérito bu yaman foofu rek mérito na ko laataa muy nekk xalif mooy ci jamono sëñ Moustapha lu ñor mu yóbbu jumaa ji lu ñor lu mu am yóbbu jumaa ji sañ ci kër tëlte defari terrasse moom jumaa jaaxa ñoral noonu la ci nekk ak Cheikh Moustapha di ci liggéey ba jamono ji nga xam ni am na lu amoon crise ñu koy wax guerre mondiale deuxième guerre mondiale nga xam ne moo taxawoon liggéey jumaa ji xawoon na arrêté ndax loolu sax am na lu fi jaar mooy raay bi ñu defee Njaaréem ba Touba waaye yëpp day guddal waaye
bi guerre bi amee tax liggéey jumaa ji xawoon na pause tuuti ndax du lu ñuy bàyyi waaye lu ñu arrêté woon la ndax booba ña ko doon liggéey amatuñ jot gi ndax xeex bi bëri na ndax Sénégal da cee bokk dafa demal jàppale France xeex boo xam ne la ci dee ci war naa mat 50 millions de personnes boo ko jàngee ci histoire tubaab ñi ci dee ëpp na loolu taxan ñu arrêté liggéey bi ci atum ma juumee 1940 waaw ci 1940 lan arrêté woon liggéey bi ngir xeex yooyu ak li nga xam ne mooy crise boobu waaye ci diggante bi rek biñ ko arrêté ci la ko baax yi Cheikh Moustapha wuy ji maanaam ci diggante bi ñu arrêté liggéey bi wuy ji waaye fekk na jumaa ji nopp am na boo ko séenee li nga xam ne jumaa la waaye noppeegul woon maanaam foo def nañ fondation ba yëkkati ba tàmbali tey solo waaw ba nga xam ne di nga gis frontière yëpp di nga xam daal lee jumaa la waaye noppeegul waaw ba ci sóoróor yi ñett yi wala ñeent yi noppi woon na waaye ba tey des na waaw bi nga xamante ne nag crise bi ñëw na bañ arrêté loolu lépp ba Cheikh Fallou nekk xalif des Mourides ci la ñëw nag ngir fas yéene yaatal loolu nga xam bi mu nekkee xalif des Mourides ci bis bu ñuy wax 6 mai 1949 ci la tàmbaliwaat liggéey jumaa ji bi mu ko tàmbaliwaat nag amul taxaw waaw li ñuy wax jël teg rek amul taxaw moom noonu rek la ko jàppoon diggante bi mu tàmbalee jumaa ji ba ni mu noppee taxawul moom ba keroog moom koy inauguré di ko jiite taxawaatul maanaam bi mu ko tàmbaliwaatee ci 1949 boobu ba bi keroog jumaa ji di pare mu koy jiite di ko ubbi taxawaat te diggante boobu gis na ku ne gis na réew mi ni mu doyeen waar ni mu meloon mu ne sax ci la sëñ Moussa Ka doon waaye xarnu bi waaw ci la tey ñu wax ma ne tare nga yaa ma def antal pare yaa fa bi xam-xam ne yéen di sama xel ci xarnu bi sëñ Fallou moo ko wax ne ko bi yëf yi xawee tar sëñ Fallou moo wóolu sëñ Moussa Ka ne ko njàmmikaay mu ñëw mu ne ko dama bëgg kat maintenant yaa doonoon laa ñu xarnu bi nga dem nga sa waaja nga tawat ci lii kat nga def ay bëy ci moom maam diis ko te nag buñ ci tudd nga sëñ Fallou dina ko nag lu wax ko waaye buñ ci tudd moo tax nga dégg si Moussa Ka naan dañ maa woo ne ma tawatal te buñ woo soo làmmeñe woo xarnu bi loolu mi ngi jëm si sama Fall moom ci jamono tolloon waaw ci jamono tolloon kon loolu Cheikh Sall dañ ciy mën a tënkee ba tey yoonu murit maanaam li waykat bay wax rek naan ko li tax muy kenn sëñ bi ni ko sa dongaa man ci donga yi li tax mooy lu jamono métti yoonu murit moom lay dox rek waaw jamonoy guerre mondiale nga xam ne 50 millions de personnes dee nañ teewul liggéey suñ liggéey bi dox mi ngi dox moom la sëñ Mouhamadou Moussa wax daan ne liggéey borom Tuubaa xamul jamono yu naqari ñaan ko mu Mbàkke fii jamono gi toll ak crise bi ak yow nga bëgg engagé lu toll nii nga xam ne soo ko doon seng sax doo ko mën a matal waxuma la nga da nga koy tabax mu ne leen man day xam naa ne lu ma borom Tuubaa digal dana am tey liggéey borom Tuubaa xamul jamono yu naqari neem borom Tuubaa bëgg na ko rek ñee la daan nga xam ne ba tey dongo yëpp fa la teg seen bët mi ngi noonu loolu mooy mbir mi moo waral gisoo mbir moom bi Cheikh Fallou ñëwaatee ci diggante bi nga xam ne Cheikh Moustapha posé nañ tuuti ci jamonoy 40 boobu moom mu nekk xalifa 1945 waaw bi nekkee xalifa 1945 nag xam nga guerre bi 45 la jeex waaye taxul nag mu jeex fépp ay kii la rek maanaam tàmbali naa fay waaye nag sëñ Fallou bi ñëwee 1949 moom dafa tàmbali liggéey bi kon ne liggéey bi moom wéyal am na ñu ci àndaloon nag keroog waxal na ko du jar ci yaatal ay mag ñoo xam ni ay taalibeem lan mag ñi kenn ku nekk am sa taalibe yooyu yabalal ñoo xam ne bokk nañ ci liggéey bi keroog limal nañ leen ku delluwaat yooyu di nga ko fa mën a fekk waaye ci la nekk ci liggéey bi 1949 di ci liggéey ba bi jumaa ji noppee nga xam ne am na juróomi sóoróor waaw ca mi ngi pare ci atum 1962 jumaa ji 1962 la pare waaw nga xam ne boo nee jàkk jumaa ji nga xam ne nii moom jumaay Tuubaa nii juróomi sóoro la mel nii mat na sax waaw ndox ma ñëw na lépp waaw lépp ñëw na fàllu réew mi juróomi sóoro yombul ci réew mi waaw kon 1962 la pare waaye xam nga jékki-jékki rek ak yi ci war a xewaate yëpp tax mu bàyyi nag ba 7 juin 1963 nag mu doog koo inauguré ko maanaam ñu jullee ko première julli jumaa bu njëkk ba nag waaye ki ko taxaw ki ko jiite mooy El Hadj Fall waaw daa waxoon ne moo koy jiite ñaata danaa ko jiite nangeen at yoo xam ne maa ngi jiite jumaa ji waaw jiite na ko ay ajuma yu bëri waaw man na wax 261 ajuma yoo xam yëpp moo ko jiite waaw maanaam ñaar téeméeri ajuma ak juróom-benn fukk ak benn yoo xam yëpp moo ko jiite yëpp nga xam ne moom El Hadj Fall mooy taxaw ci kanam nga xam ni bëggam Sëñ Tuubaa am na bis sax bu ñëwee xutbaam ba ku ne xam na ko ki ñëpp
di ñëpp amul xaw nu mu ko waxee sax ñëpp doon ñun ñoo ko am ñun dong ñoo ko am. waaw kon nañ ko nañ ko xam bu baax a baax. waaw te bañ ko boole dara. bañ ko boole dara waaw daal di ëccëg taxawal jullee moom jàpp si waaw pour loolu suñ ko la moo ko mooy bëggam borom Tuubaa. waaw bëgg borom Tuubaa kon nga xam ne bi jamaa ji pare ba bi Cheikh Fallou di ñu koy noppee gis ci suñu bët juróom-ñeenti àjjuma kese la jiitewul jumaa ji juróom-ñeenti àjjuma la jiitewul diiru ba jumaa ji noppee ba si wàllu jógee juróom-ñeenti àjjuma la jiitewul te li ko waral mooy tawat yi nga xam ne moo ko songat mu jaare ca gisu nëbb suñu bët làq suñu bët waaye des yëpp moo ko jiite kon loolu Sëñ Sall dañ ciy tënkee ni Sëñ Fallou kon bi mu nekkee xalif wala bi mu nekkee di jiite jumaa ji pare amu woon yitte juru sëriñ moom lépp borom Tuubaa lépp borom Tuubaa kon moom amul ay génn yu bëri fu mu mën ci dem àjjuma ko fekk mu jiite ko ndax moom moo kii kon loolu daal mën na koo tënk ci diggante ak jumaa ji teew nag am na ñu ci àndal ñu daan doon xam nga soo xoolee jumaa ji sëñ Mourou Moustapha waaw mu séexi ko nga gis buñ ko wàññi ko woon sëñ Moustapha nga xam ne daa àndoon ak sëñ Mourou Moustapha Mbacke liggéey jumaa ji ba li fi sëñ Mourou Moustapha Mbacke jóge mu nga xam ne noonu la àndaateeg sëñ Mouhamadou Fadal nga xam ne keroog sax bi sëñ Mouhamadou Moustapha Fall di ñëw di jébbalu bi mu jébbaloo ci sëñ Fall ba noppi sëñ Fall dina ko Mouhamadou Moustapha day soo dikkoon te kenn ñëwut ma xam ne maay borom Tuubaa waaye su ñëpp ñëwoon te ñëwoo ma xam ne du ma borom Tuubaa keroog mu ne ko gis naa ne yaa ngi tàggoo yow sëñ Moustapha Fall waaye danaa la fi bàyyi diiru juróomi at yoo xam ne da nga ko fi toogaat gunge ma ci liggéey jumaa bi mu ràññee ko ci woon loolu moom sëñ Moustapha Fall moom maam Cheikh Fall babul mari dén dana gis ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ràññee ko nañ ci liggéey jumaa ji lool ci bi ko sëñ Fall bi di liggéey rawatina sorol boobu nga xam ni moom it taxawaay boppam ndax sorol boobu dafa yéeme ndax diggante Cheikh bi ak sëñ Fall sax ak seeku ci waaye li tax mu yéeme mooy Cheikh ba day kéemaan Cheikh Saliou ndax bi mu feeñalee ni kii moo war a nekk borom jamono loolu ca bis bi sëñ Saliou bis bi ku baax ki feeñee jamono Cheikh Mouhamadou Fadal xam nga yaa ngi gis nga ni laataam soxna aw bu di ñëw kër ku baax feeñalan na ko waaye bi mu ñëwee ba Cheikh Fallou feeñ jamono da koo feeñalaat ndax bi mu ko fekkee ci loolu soxna aw bu da koo ngëwal waaw da ko ébrim waaw ne ko bu ma fàtte dem yoonam nga xam ne Cheikh Ibra sëñ Modou Moustapha Mbacke ak kër Cheikh Ibra Fall moo ko njëkk jox addi Cheikh Ibra mi ngi nettali sax ne booba lay gis booba ay njëkk a gis sëñ naan sëñ bi ko yor nee na ma jox ko sama amante bu so ne ko kat gan googu yi ne ko sama addi yaa ngi nii su ñu xool tam mu def noonu jënd junni ñu doon ko bu nag wax sama aw bu so ne ko neel gan gi ne ko Ibra Fall bàyyi Ibra Fall ne bu ko fàtte kon loolu day te loolu boo tënkee at mi mu ko waxee ak at mi ko sëñ Fall fàttali ko ci loolu day toog ay juróom-ñaar fukki at bu dee daa manqué tuuti lay manqué ndax 1988 wala 89 ba 1963 loolu yàgg na ay at yu bëri la moo tax bi Cheikh Amadou Fall waree inauguré jumaa ji ni sóoral mag bi génn ci jiba gi ak dundi ni ko wax ku ñu koy tuddee ñu moo ko ma jox la ko ñu naan yàlla ñu naan yonent bi ñu naan Ababacar Omar Ousmane Ali ñu naan ndax du ko tuddee bàyyi mu baax ñu naan ndax du ko jox Cheikh Moustapha Al Karim ñu naan sëñ Bakk ku leen jox xalaat mun leen ñi ngeen wax ñëpp yaayoo nañ ko waaw waaye tuddee ma ko ñoom ñëpp nag ndax bis mooy fenee jamono am na ku ma wax li ma fàtte muy junni ba ba jox ko junni ni ko junni ba da ko joxoon da ko war na wane ko rek ku ko xam nga jox ko ñu ngi noonu mais dañu wax la jaatale képp ku ma jox junni bi te nga wax ma kin ko tuddee doo tàggoo ko junni kon loolu doo tàggoo ko junni waaye gis nga ba ko kin waxut mooy nag day mel ne Fallu de ab junni lewaat na ko doom daa ko dugal ci jiwoon tuddee naa ko Saba Ibra Fall waaw nga xam ne mooy dugg seen mooy génn seen xam nga loolu nag lu rëy la ci ab tegtal xam naa noonu la ñu xuusi sax dugg ci diggante Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Mouhamadou Fadil ndax day mel ne xaw ko ci indi lu xaw a kii waaye yaakaar naa su waxee diggante Cheikh Ibra ak Cheikh Mouhamadou Fadal mooy diggante Sëñ Fall ak taalibe bi ndax diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak taalibe bi day may dégg na mu wax ci ay bayitam ne daa jaay ak njureel dindi ko sa loolu moom moo ko nettali da ngay xuus foofu waaw ndax loolu bi ko Cheikh Fall jëkkee bi mu jëkkee jaayante loolu mi ngi woon ci Thiène Jolof 1907 maanaam day ay xew-xew waaw boobu ñu ngi ci sëñ bi mi ngi ci tukkeem ñaareel bi mooy nekk di naari bis mu woolu sëñ moo roqee bu so Cheikh Moustapha Cheikh Fadal ak sëñ Massamba waaw ne du ma di jaay kenn waaw sëñ moo roqee bu so xam ne moom génn bokkatul man du ma magi kenn sëñ Massamba génn mooy du ma bàyyi kenn sëñ Fallou sëñ Moustapha xam ne bokkatul waaw ñuy dégg lu mu war a wax muy li fi nekk liggéeyu koy maye waaw liggéeyu koy maye
la Cheikh Fallou jógee na ni ko jaay naa sama njureel jënd ko taalibe waaw waaye nee ñu bayit yi nga xam moom la bind muy yaa ayyuha cheikh nafsi murtaja boobu nee nag nee na bindu ko foofu ñu ngi ko bindee Touba daa ñëw ba Touba bind ko waaw daa ñëw ba Touba xam nga loolu 1907 la woon waaye nag dem na ba ci ginnaaw ci la bindaan nag ñu ko bientôt bu nu wàccee bil iraada waaw jaay naa njureel gi nga jural jënd ko taalibe waaw ne ko boo xam nga nit nag bu la jaayee Cheikh Sall war nga ko jox dara war nga ko jox njëkk ma ne ko ginnaaw war nga maa jox njëkk joxaat naa la ko àddi ñun baax di mastaraytu mu la ndax dégg ko xaaral ko nii di xayri man maanaam li nga war a jox muy payor gi joxaat naa la ko àddi joxaat naa la ko àddi kon léppam ak taalibe bi te daan na roy Cheikh Fall ci taalibe daan na roy Cheikh Fall ci li gën a yéeme Cheikh Fall mooy dafa bëggoon mag ñi xam ñoo toppan ku baax mag ñi waaw loolu ne feeñ na lool ndax li ñu bëggoon bari na ci ñu tuddee doom waaw bari na ñu tuddee doom bari na ci mag ñi ñu tuddee doom moom Cheikh Fall day mel ne yaatu na lool dinañ ci jël sax mag ñi xam ñu tudd ci ñenn ñoo xam tuddee na ko doon moom boo waxee diggante mu Cheikh Fall mooy diggante sëñ Fall ak taalibe bi waaw ndax Cheikh Fall démb rek maa ngi wax ni leen yoonu mu li ci waay am Cheikh Fall nga war a sant boo santee Mbacke boo santee Bousso ak noo mën a sant buñ la sukkalee raamale sant Cheikh Fall ndax ginnaaw avant Cheikh Fall bi loolu amul woon mooy si Moussa Ka naan yaa ngi xewal nuyoo di raam waaw yaa na tere wuyooti naam fekkoon nga ne jàng ci maam yow ngay mu ci pexe mu ngi noonu waaw yéen doo liggéey fanaan rot gaa yi xara banaa ko rek ba lii gën a nekk ko yaa ko xewal kon képp ku ko def rek xam na ne Cheikh Fall la moo tax léeg-léeg ma déggee ku bokk ci yoon wala dara xaw a mel lu dingat yoonu Baye Fall man li may wax mooy ñii ay kilifa ñoo war a jukko jug ñaxtu ko kaas ko ndax ñoom lañu am ñoom lañuy dingat ndax lañu am tey Cheikh Fall moo leen ko liggéeyee kon ndeke ku dingat Cheikh Fall dingatoo ko waaye ndeke ñi toog ci kaw ñi toog ci suuf ñoom lañ dingat ñoom waaw moo tax way ko naan bu dul woon ak Cheikh Fall Bamba réer jaar ñu bee waaw waaw bu dul woon ak Cheikh Fall kon Bamba réer jaar nee tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn na jot ci bari moom ñu ci bés bi dañuy taxee moo tax Cheikh Fall kon suñ jotee rek nan ko sant Cheikh lay ne Sëñ Fall nee na daa xamoon loolu waaye daan ne ñett laay roy ak taalibe ak muñ ak tabe daan ak taalibe saa waay Ibra Fall laa ci roy suuf muñ suuf laa ci roy ak tabe taw te Cheikh Fall daal de doon wax ne nag man maay suuf si mu ne man suuf laay roy kon nga demee ne li way naan Cheikh Mouhamadou Fall plus Cheikh Ibra égal yoonu murid Cheikh Mamadou Fall plus Cheikh Ibra égal yoonu murid nga xam ne ñoom ñaar ngay boole muy murid kenn mënut a dem bàyyi sama nga xam ni koo benn boo dem bàyyi ba ci des sa murid du wér ndax Cheikh Mamadou Fall loolu la xam maanaam loolu tax mu raw maanaam taalibe gi mu doon roy ci Cheikh Fall ndax bu dee xam-xam kenn ëpp ko moom Cheikh Mamadou Fall bu dee karaama yooyu yëpp kenn ëpp ko waaye dafa xam ni taalibe mooy jëriñ ndax léegi bi sëñ bi dafa ku baax dafa woo mag ñi woo ñenn ci ay ak njabootam ni leen yéen mag ñi da ngeen ma jàppal sama doom bi ndax ñoom man rek la am waaye yéen sama doom bi da ngeen ma jàppal taalibe yi ndax man ñoom rek laa am suñ faara ji teew doom yi dem ci taalibe yi ni ko ku baax lu mu am moo gën a wóor ko ko am ndax man ko am ñàkk ko man nga ko am waaye moom lu am du ñàkk du ko ñàkket nga xam ne kon mooy taalibe yi ba tey ci roy Cheikh Ibra Fall ba tey gis nga ko te loolu mu jëfal lépp melokaanu Cheikh Ibra Fall la ko jëkk a jëf Cheikh Ibra Fall ko jëkk a jëf fi ne muy topp tàngi Cheikh Ibra Fall nag di ko roy ci ak taalibe bi fi ngay roy gi mu roy ci ak taalibe bi moo ko may woyof boobu xam nga lu tax ne doon ko tedd ki nga doon ko mën a am woyof dugg ci taalibe ya roy Cheikh Ibra Fall la ko ne may woyof ndax loolu ku woyofut doo mën loolu kon ba tey day dugg ci diggante ak taalibe ak Cheikh Mouhamadou Fall loolu lay jàngale waat ndax Cheikh Fall mu koy roy moom yoonu ci taalibe mu koy roy ci taalibe mënoo ko ndax taalibe la indi ci yoonu murid moo tax ñun ñëpp ñu mën cee jariñoo moo tax Cheikh Fall bi nga xam da cee teel a yeewu nag moo tax mu teel a raw ndax boo jàngee moo jumale xoqal bu gaaw la tuubaa li abdin muridin saarixin lahum fi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya ñett yooyu nag boo ko tegee ni ko Cheikh Fall jëfe woon Cheikh Mouhamadou Fall tànk yoo la topp ba jëfe yëpp waaw fi xidmati jumaay Tuubaa doy sax tamit dañuy sëñ baa sama jumaay ji képp ku ci feeñ dootul nëbb ba faaw moom nag dina ci fàng moom Sëñ Fall waaw nga xam ne foo dégg da naan borom jumaa ji moom Sëñ Fall kay kenn borom jumaa ji matal jumaa ji waaw indi courant bi def ci sorol ba waaw tuddee ko Lamp Fall loolu rek moom mooy li diggante rek maanaam ci diggante ma taalibe bi ak diggante ma Cheikh la xam nga ku baax ki wóolu na Sëñ Fall ba mu ñëw mu ne ko fajdilu demal ca sa baay Ibra Fall mu jàngal ak taw xam nga loolu rek mu rëy la maanaam dañ ci gisee ne kenn mënta jëriñ ci borom Tuubaa te jël ak Cheikh Ibra ndax ku toll ne Sëñ Fall ci day mel ne ci saa yi xanaa Cheikh Ibra la Sëñ Fall na ko ñëw ci moom xel waaye au lieu que Sëñ wax la ko mu ne Sëñ Fall demal ci Ibra Fall
nee ko nar a jàngal ak tool ba yow Cheikh Mouhamadou Fall jóge fa daal di ñëw ci kër gi ba mu ñëwee daal di nuyu Cheikh Ibra mu ne ko Fall loo fi def mu ne ko sa ku baax ki moo fi wala nee na jàngal ak tool ba ko Cheikh Ibra ak jën dugg dikkal mujj daal di yor loxo ya daal di xam nag xaal dugg ci biir nga xam ne keroog mag ñoo wax naan ko yow day màkk yow nga jóg ñëbb ndax Cheikh Ibra daa mel ni li nga ko waxaa tax mu nekk ci jël waaye suñu Fallu ki xoolal ci tëri bi nga jóge fam toog ma nga bagg tànk yi nga xam ne Cheikh Ibra fa la ko bàyyi ba naajoo fekk ko fa mu bàyyi ko fa ba jant bi sox Cheikh Ibra Fall maanaam Cheikh Mamadou Fall jëkke nu pour sax waxuma daal di jug Cheikh Ibra Fall génnaat ne ko ah Fall te man lan du am nga ko tëri bi ku Sëñ Bamba waxoon ne ma jàngal la ko am nga ko bis nekk tey ndax gis nga ndax na mu defee moo tax ma xam ne kii li mu doon wut am na ko bis nekk tey ci diggante Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Mouhamadou Fall am na ci bis boo xam ne daa siyaare ji ku baax ki moom Sëñ Fadal xalifa Sëñ Yaaram Mbay bi moo ko nettali Sëñ Cheikh Mbay Yaaram nee na loola ba ko Sëñ Fall yi fekke man maa ko ba ko Sëñ Fall yi nettali man maa ko fekke moom it mu nettali ko ma dégg mu ne Sëñ Fallu nee na daa siyaare ji ku baax ki ba mu àggee fa mu nekk fekk fa Cheikh Ibra Fall ak ku baax ki rek ñoom ñaar mën a fekk nee na ba mu ñëwee nag mu toog ab diir ku baax ki rek ñokkee jóg daan nag fan lu jël ndab loolu ngeen xéewlu ci yaag sa bàyyi Ibra Fall nee daal yëg wàcc leen fa Sëñ Fallu waaye xoolal Cheikh Ibra Fall ca tëri bi ba tey rek mi ngi koy jàngale Sëñ Fallu nee na ma raxasu daal di jañ ba raxasu mi Cheikh Ibra ne ko raxasul mu ne ma lu may raxasu mu ne ko ku baax ki nee na nan ànd xéewlu mu ne ma du ma ko def ab xaj du bokk ak borom xéewlu ba noppi te jox ma nee na Sëñ Fallu ne ko ku baax ki dana ñu bokk mu ne ko déedéet néewut ñu bokk dana rek ngeen xéewlu kon nag xéewlu soo desee nga jox ma ma barkeelu Sëñ Fallu nee na ma xéewlu ba noppi daal di koy jox saa Baay Ibra mu necca ndab la nag nee na mu jug nag dama ca ku baax ka ba mu ñëwee nag ku baax ka dana njëkkaloo sax Sëñ Fallu dana ko waaw yow day Fall am na lu mën a bëgg na laaj ndax li mën a bëgg na laaj mooy bëgg naa la ko laaj waaye tey jii la sëriñ bi dogal maa ngi yow ñu yëpp ku baax ka rek yow ñu ko xam démb xam ko tey am na loo xam ci lu soppi ko ci moom mu ne ko Fallu loolu laaj ko nit ñi man ab dof laa laaj ko nit ñi ko mu ne ko waaye dimbali ma nga dimbali ma tontul nit mu ne ko kooku su ma la ko waxee kooku nit danaa la kooku ab dof la mu ne ko waaye dama ne nga dimbali ma tontul nit mu ne ko moom day li ma xam ci lu soppi ko ci moom mooy kaala gi dimb dawul kaalaw waaye tey jii day kaalaw wax ko ci yeneen ba mu fa jógee nag ñëw ci ko baax ki nag mu ne ko ana sa Baay Ibra Fall nu mu def mu ne ko man kay bi ma ko joxee ndab li daa wax ne ab xaj du bokk ak borom naa xewul bu noppi sëñ daal di jël loxo mubb loxo mi nii def nii dana ci Ibra Fall dimb ba tey mooy moom tey mii nga xam ne moom Cheikh Ibra Fall suppli ko seen dara nga xam ne diggante Cheikh Ibra ak Cheikh Mouhamadou Fall soo xoolee Cheikh Mouhamadou Fall bi mu nekkee Cheikh Ibra Fall bi mu nekk Xuru Mbàkke ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou ku baax ki ñibbisi na Cheikh Ibra nekk Xuru Mbàkke daa toog ba yàgg moom Cheikh Ibra daal di jug daal di bàgg daal ne doom tey jii de xitu Sëñ Bàmba damaa gere si deme xeeñ te booba ku baax ki ñibbisi na Tuubaa ñu ne ko Fall lay day mel ne mu ne tey jii de xet gi xeeñ na ma xeeñeen woo xam ne faw naa fi gis Sëñ Bàmba nee daal ne jug leen ngeen wëral ma te seen tur ma nee na ñu jug wër ñëw ñoo ko gisuñ dara nee na nees tuuti nag ñu gis ko war fasu xaj ci weex di ñëw ne am ko ko cay xool di ko joxal ba ne ba xàmmee ne see ba xam ne Fall la kooku daal ne ko Fall day mel ne Sëñ Fallu ñëw mu ne waaw kay moom mii laan waxee moom mooy xeeñ bi Sëñ Fallu ñëwee nag bay wàcce nag Cheikh daw gasando ko daal di njëkk leen ndàll yi daal koy këf daal koy bokk ñetti jóge yi Sëñ Fallu dox nag ba dugg ci biir Cheikh génn daal ne doom këppalee ma ñetti jóge Sëñ Fallu yi ma dem te ñëw day dugg ci biir ñëw daal ne wër leen tund wi na ngeen ko sàmm ba mu gaaw a raaf na ñëpp ñoo xool ñetti jéegoom yii ndax képp ko ko gis ñu jéggal la daane waaye nag doom day wan nañ ma ci kéemaan ndax wan nañ ma ci ñetti jéegoom yi ne suñ demee ba doomi ko baax ñëpp yàlla na yeex kii njëkk a wuutu borom Tuubaa ci sët yi kii mooy doon mooy juróom nga xam ne gis nga ba tey Cheikh Fall mooy joxañat kii njëkk wuutuwaat ku baax ki ci saahir ci sët yi kon diggante Sëñ Fallu ak Cheikh Ibra daa doy waar dem ba Sëñ Fallu jël ñeenti sëti Cheikh Ibra Fall yoo xam ne moom Sëñ Fallu dañuy dëkkoo lu ngeen mës a def maam ñett ñu bokk ndey ak bàyyi nga dëkkoo leen muy soxna Maam Say Fall soxna Adama Fall ak soxna Daba Fall nga xam ne ñii doomi Sëñ Mour Moussa Fall lañu soxna Maam Say Fall mi nga xam ne muy waajur Sëñ Abou Sëñ Fallu mii yàlla na fi yàgg te wér soxna Maam Say Fall moo bokkat Sëñ Mour Aminta Fall lépp Sëñ Mour Aminta Fall nijaay la ci Sëñ Mour Aminta maanaam Sëñ Mour Aminta Fall nijaay la ci Sëñ Abou mii nga xam ne moo tax xalifa
xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal kon da ngay gis ne digganteem ak Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Ibra maanaam dañuy wax mburoog soow mooy su ko xàjjale waaw kon loolu rek dañ ci jàngate xam ngeen ko toll ne Cheikh Mouhamadou Fadal jël foofa lu mën ñeent ndax kenn ki doomi Sëriñ Assane Fall la muy ki ñuy wax soxna Adama Fall moom doomi Sëriñ Assane Fall la ñett ñi doomi Sëriñ Moussa Fall ñëpp mu def leen bokk boo leen ci waa këram loolu la nga war naa tax nit ñi xam ne Cheikh Fall kenn xamul fu mu doon ndax fu Sëriñ Fall yi jëlijee jëlaat fa ba muy ñeent waaw loola leneen la loolu day loolu mooy li ñu ñeen sàng ci diggante Cheikh Fallou ak Cheikh Ibra ndax bi xidmatin boobu noonu nga xam ni ñett yooyu moom faw nga ma am ko sa murid moo ko mën a weer waaw murid gi maanaam nga nekk taalibe bu dëgg bu jubal moom faw nga man ko Cheikh Ibra sëñ Fallou da cee roy Cheikh Ibra Fall ndax day roy ak taalibe Cheikh Ibra Fall maanaam moom day roy ak taalibe ci Cheikh Ibra moo tax xidma googu nag laan la sànq ni la bu jumaay Tuubaa rek bu ko defan maanaam sëñ Fallou bu fekk dundam gi jumaay Tuubaa képp la liggéey sëñ Tuubaa sax am na ndam waaw waxuma la jumaay Tuubaa waaye dëkk bu sell bii di Tuubaa ñu nekk ni fi Cheikh Fallou def diggante sama xana Fadal ak Touba nga xam digganteem ak Touba bëri na lu nit di jariñoo fii ci dëkk bi bëri na lu nit di jariñoo ci dëkk bi te xamul li mi ngi fi ñëwee ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal ndax Cheikh Mouhamadou Fadal yow maanaam fi yow gi mu yew woon ci jamono boobu ci maanaam ndax bu njëkk nit ñi dañ daan def naan bu mu bokkul yow tarixa sax yu bëri duñ ko sax moom nag dafa dem ba gis Senghor du jullit Senghor ni ko dinaa mën a jàppale ci liggéeyu ku baax boo ma jàppalee ba ma fal Cheikh Mouhamadou Fadal jàppale ko waaye li mu diggante moom Cheikh Mouhamadou Fadal def na ko ndax Cheikh Mouhamadou Fadal wax na ko ci ab audio nit ñi dégg ko ay waxtaan boo ko déggee di nga ko ci dégg mu ni lam digge woon ak man ci liggéey def na ko bokk na ci yi mu digge woon Touba li muy rëy li ci Cheikh Mouhamadou Fadal indi ci liggéey sëriñ bi ci dëkk bu sell bii bokk na ci am na forage yu bëri yoo xam nit ñaa ngi ci naane ndox fii te mi ngi jaar ci moom Cheikh Mouhamadou Fadal téléphone yi xam nga bu njëkk téléphone fixe moo amal waaw lii ñu réseau boobu noonu mi ngi jaar ci moom ba ñëw ci dëkk bi bokk na ci li mu diggee woon ak Senghor bépp yoon moo xam day jóge ci dëkk ba ak si Touba dama bëgg nga defar ko nga xàll ko moom ñëw nga xam ni taalibe bu ñu bëggee ñëw duñ na ci yoon bi yeex wala nangam bëri na yoon yoo xam nit a ngi ciy jaar di jóge foo mënti jóge ba dugg ci dëkk bu sell bi te ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Fadal te jamono ji ay millions koy def te jamono jooju million jafe na waaye ci mën a lijjanteem ak ci njàmbaaram tax na mu am nga xam mën nañ ci lim yu bëri armée yu njëkk yii ci njàmbaaram kon yaa ngi diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak li mu liggéeyal borom daal ci biir Touba kese waaw nga xam ni waxaguñ la des waaye ci biir Touba kese waaw armée yi yu njëkk yi ku ne xam na ne ci taxawaay la marché Ocass bii nga xam ni ñi ciy gañe ci ñi ciy dundal seen njaboot ci àdduna kenn xamul tool ak barke bi mu am ak bayre bi suñu ko def ñaanoon def ko fi ba gis nga marché bi ba tey gis nga marché bi bokk nañ marché yi gën a siiw ci Sénégal moom marché Ocass kon loolu mi ngi amee ci liggéeyu sëriñ gaar bu ndaw bii ci suñu wet ci taxawaayam la amee woon ginnaaw gaar bu mag moom moo fi jiitu woon ku ne xam na ko waaye bu ndaw bi moom mi ngi taxawoon ci taxawaay Fadal am na goudron boo xam ne mi ngi jógee Thiès ba Touba xañ na léegi mooy bi ñu ñuulal mën naa nekk boobu waaye ba muy nekk goudron di xong jamono jooju goudron yombul ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadal moo ci taxaw ba mu jógee Thiès ba si Touba waaw moom moo ci taxaw te dañ ci wax ay millions yu bëri yoo xam ne def na ko ci bu ñu duggee ci article yi nga xam ne ay tubaab bind na ko xam le ni Cheikh Mouhamadou Fadal liggéey na ko route bi nga xam moo jógee daara ba ak si Touba waaw moom moo ci taxaw te ne 68 kilomètres la yoo xam ne jamono jooju mi ngi ci def 629 millions 629 ci jamono yooyu nga xam ne kon jamono yooyu xanaa 1 million moo daan taxawaay milliard waaw 629 millions ci jamono jooju ci taxawaayam la ko defewoon moom Cheikh Mouhamadou Fadal yoon bi nga xam moo jógee Kébémer gii ba ak si Touba ci taxawaayam la amee woon waaw jamono yi nga xam ne moom loolu 92 kilomètres la moom nee na boobu def na ci 684 millions juróom benn téeméeri millions ak juróom-ñett fukk ak ñeent yoo xam moom Cheikh Mouhamadou Fadal moo ci taxaw ba mu ñu ak poste de santé yu bëri maanaam fu ñuy fajoo yooyu yëpp taxaw na ci kon courant bi itam ci moom la ñëwee ndox mi ci moom la ñëwee jumaa yi lépp ci moom la jógee ndax nee naa bi mu ñëw fekk na jumaa jam boo ko séen yi nga xam ne léegi jumaa la waaye noppeegul woon waaw kon ba mu ñu noppee la lépp ba xam ne moom léegi moom mooy jumaa ji lañ dem ba gën a màgg ci sow jant waaw nga xam ni boobu référence ci jumaa fii nga ñëw ngeen xoole suba ci kon xidma googu xam rayoon na ko ci Baye Cheikh Rafal kon loolu ñaari rek doy na mooy jumaay Touba ak dëkk bi rek doy na te tey sëñ bi moom xam nga ne ku baax ki daa fonk dëkk bi fonkin woo xam ne yëngalul ko dara
moom Touba. jumaa ji itam ku baax ki fonk xam ne yéemalu ko dara. mu jël ñaar yi nga xam ne suñu jaay moom la gën a fonk Cheikh Ibra Fall jël ëpp bi lépp jeexal ko ci. muy dëkk bi ak jumaa ji waaye bi nga waxee dëkk bi ak yoon yi nga xam ne xàll na ko. ak woote gi nga xam ne woote na ko màggal Touba. loolu su ko defee dañ ci dugg. su ko defee sëñ Cheikh Diop day mel accès la sax. moo xanaa ci màggal gi la accès. su ko defee moom kéemaan la. léegi diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak bis bu tëdd bii di màggal Touba ndax kenn ku nekk xam na ne màggal Touba moom. dañ ko daan defee fooy ne rek. Daaru Salaam nag moom amoon na fa doore lool. ndax daanaka moo nekkoon capitalu mouridisme ci njëkk bi Touba njëkk mi mel nii. sëñ Fall bu woote gi mu woote woon ne yéen waa Sow bi ni ngeen ñëw penk bi. nga xam ne tey bu Touba riiree ñëpp da wuti Touba ci saaxiri Cheikh Mouhamadou Fadal ko liggéey. day xuus léegi day foofu itam diggante Cheikh Fadal woote gi mu woote ci Touba ak ñu sañcee Touba ak dëkk si ko maanaam dëkk bi. waaw kon loolu ci tënk li may wax ni Cheikh Mouhamadou Fadal xidma boobu mu ree Baye Cheikh Fall ba tey ci màggal gi xam nga moom bu fekkoon ni liggéeylu sëñ bi jumaa ji sañcul ay deful ay yoonu ñëw ci Touba te wootee sëñ bi disu safar rek loolu rek doy loolu rek maanaam soo jëlee woon màggal gi ci fu mu ko mën a defee indi ko Touba dong am na ndam bu même bu fekkee deful leneen dul loolu am na ndam te màggal gi itam muy mbégtam sëñ bi ndax sëñ bi moom moo woolu sëñ mu Coppa ak sëñ Balla Fall comme lu si woon nii bis bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la waaw comme dul sa mbég nag nga toog maanaam ku dul mbégum sëñ bi du sa mbég nga toog waaye ñun ñi nga xam ne seen mbég ñun ko fonk lool waaw ñun moom ñu fonk lool sëñ Fall yu xamee ni foo ko waaye defee nag baax na waaye xam na ne ñëw ba ci wetam ci dëkk bu sell bii mooy baax bi ndax boo dégloo waxtaan yam ca doon def sax li tax mu woote ko moom leeral na ko waaye da cay bokk bëgg taalibe jariñu rek taalibe jariñu ndax xam na ne bu fekkee dañ ko defee faneen sama laaj ko sàggan bi mën na ni jamono ko yeneen bis waaye bu ñu xamee nag ni ñëpp dañuy dëgmal Touba te disu safar moom nga xam ne léegi taalibe moom xaaruñ disu safar xaaruñ di set moom la premier safar lañu tàmbali bu ñu paree raxas ko ba 20 safar nangam doo ko dellu tàmbali di ko waajaat nag karaw seen Cheikh Diop gi di ko waajaat jëmaata moom premier safar 2018 kon mbir maa ngi noonu kon loolu mooy mbir mi kon su ma faadal lim dajale ci ay ndam Cheikh Saliou moo yéeme suñu fas daal muy yoon mooy daal rek fadlaay daal yu fadlaay daal mooy sama Fall tey man li liggéey day mel ne matut suñu fas suñu fas day mel ne daa mat te mbooleem yi mat yëpp mate ci ak matam xam nga wax jooju maanaam jumaa ji mat ji ci ca loxoom la mate màggal gu mag gi ci ay loxoom la mate ci la koy nee Tuubaa nga xam ne ci la ñu noppi ba fi amul lu ci jekki-jekki ak lu ci wegg-wegg dëkk bu mag bi itam ci ay loxoom la lépp yoon yi ci léegi nga xam ne ku ñëwaat daal da ngay saraa rek waaw da ngay saraa waaye nag la ca ëppoon def na ko moom Cheikh Mouhamadou Fadal def na ko kon leeral nga digg na Cheikh Mouhamadou Fadal ak dëkk bi leeral digg na Cheikh Mouhamadou Fadal ak maam Cheikh Ibra leeral digg na Cheikh Mouhamadou Fadal ak woote ak màggal gi nga xam ne 46 xam nga daa toog 45 46 moom day mel ne mbimitam gi njëkk ci mbir yi mooy jumaa ji ak màggal daa tàmbali rek ne bisimilah ci jumaa ji 46 mu ne màggal nañ ñëw defee ko fii ci wetam noonu yi ñi nga xam ne noonu la ñuy demee ca Makka ca penk ba noonu la ko wax doo bëgg ñu koy wuy see noonu nii fii ci sow bi te loolu sax ci dëgguma la Cheikh Saliou xam nga ñun mosu ñoo dem Makka waaye ña fay dem am na ñoo xam ne nee nañ ñoom dem nañ Makka ay yoon waaye lay daje fii xew nit dajewul fa Makka ndax Makka man ngaa xayma ne ñoom 2 millions de personnes nangam fii nag waxuma la ñëpp waaye ñi dëkk ci dëkk bi rek képp ëpp na loolu te Makka day benn barab boo xam ne fa la ñëpp daje Makka gi nag amuñu barab boo xam ne fa la ñëpp daje ñii dañu ngi màggale Mbàkke ñii nangam waaye suñu ñëwoon léegi ku màgg si da nga ñu màgge kon kenn xaj kon ci nga xam ne moom kenn mënu ko xayma moo tax moo yër benn téere bu ñuy wax aqtaabul umma fil qarni ashrin benn naar moo ko bind Xaalid xawma Saabit dafa doon gëstu moom mës a gis sëñ bi waaye dafa sukkandiku ci bindum Cheikh Mahamadou Bachir minal Baye Khadim ak Irwaaw Nadim Cheikh Jagana muy bind maanaam 20e siècle wala ak 21e siècle bi ñu nekk xutba yi gën a mag ci àdduna Afrique gi ñu nekk jëmmi Afrique gépp laa benn sëñ Tuubaa moo ci bokk jëmmi Afrique waaw Afrique ci gàttal waaw Afrique gépp sëñ Tuubaa la boole ci liste ba ci ñi nga xam ne ñoo fi gën a màgg ci
ña des nag ay dëkk ay ñeneen dëkk la waaye Afrique moom waxuma Sénégal Sénégal moom boo fi dëkkee tuddaale wu ma la waaye bu dee Afrique nga dëkk rek sëñ Tuubaa la ci boole da doon gëstu moom da doon gëstu rek waaye ci biir gëstu ba dama caa gis lu yéeme dafa wax benn bayit ni taran naasa afwaajan ilaa baabi daarihi ka makkata yawmal hajjil akbar lil amal waaw nee na li ko yéem moom day gis nit ñi ñuy rang ci buntu kër sëriñ bi mu mel ni sax ni gaa yi doon dajaloo Màkka ci bisu aj maanaam bisu aj ni gaa yi dajaloo mais chaque jour bis bu nekk day gis gaa yi dajaloo noonu ci buntu kër sëriñ bi loolu misaal bi mooy boo demee fii ci résidentiel Khadim bi ci yor jumaa ji bu fekkan du mas bi jamono ju nekk la fay doyee ci ni di ziyaare Cheikh Mahamadou Mountakha mi fi nekk suñu Tuubaa loolu la gisoon loolu rek màkk ma benn yoon la waaye fi mu ne bis bu set laa ko gis fii irwa na dim am ko ci wax ni wa kam zaara hadal baab min malik wa min jinnin wa min wazir wa min malik nee na moom li ko jaaxal mooy xamul ñaata nit ñooy xëy di ziyaare sëriñ bi ci ay nit ci ay jinne ñoo xam ay ministre la ak i président moom waxaalewul xobatu ma ñàpp yi sama classe moom jinne yeeg malaaka yeeg ci ñi nga xam ne ay ministre lañu ci jinne yi waaw ñooñu ay président jinne yi ñooy siyaare si ko waaw am benn naar ñu Abdallah Salah Tandax yi maa ngi ko gisee ci irwaaw na di mu ni alaamil ila daari salaami wa tuuba in xifta mi rey bi zamani xutuuba i tasfirana min xawsi zamani bi nasratin tanaalu biha xusnal ma aabi wa tuuba moom dafa daan léegi daana gi mooy moom nee na gars yi dañ def ziyaara ji nee na loolu ëpp na maanaam taxawal ci bundu ko ñoom sëñ Cheikh Diop ñu ne ku baax kee nekk fii nga taxaw seen ko mu toog nii rek nee na dëppal am nga la nga bëgg moom nee na jërul sax ngay ëgsi dangay ëgsi boo ëpp na nee taxawal ci bundu nañ fii ku baax fi ne rek waaw am naara bind loolu Salah Tandax yi ak yeneen ak yeneen ñoo xam ni mën nañ koo yaatal ci mbir moom kon ci tënk Cheikh Mamadou Fadal woote gi mu woote kon màggal gi ci Touba kon kooku liggéey la boo xam ne ku baax te moo ko liggéeyloo waaw ndax Cheikh Mamadou Moustapha moo fi jiitu maan na koo woote waaye amaana sëñ bi defloo ko waaw kon ñu xamee ni ku baax te lu ko waaye defal waaw moom moo ko bëgg noonu waaw kon am na solo la sëñ moo yaakaar naa waaw yaakaar naa lu ëpp ci li ñu war na xam ne Cheikh Mamadou Fadal yaakaar naa lu ci bare leer na ni ngi siyaare si Cheikh Diop safa day mel ne ak xam naa moom day mel ne suñu gisee tableau bi dañuy xam ne kon bokkoon na ci kii waroon na modéré jotaay bi waaye daan ne woon ci xam naa yitte waaye moom fi mu duggsee mooy ci màggal xam naa baloon agsiwaat ci diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak donga yi ak li nga xam ne way na ko ndax Cheikh Mouhamadou Fadal way na xasida yu bari ak yi may sëñ bi danañ ci ñëw su ko ñëwee si Cheikh Diop dañ koy jox moom mu dikkal nu tuuti ci Cheikh Mouhamadou Fadal ak màggal gi diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak màggal gi xam naa am na ci ay wolofal yoo xam ne xëy na dana ko yëkkatiwaale soo ko defee ñu mën koo maanaam ñu mën gën a yaatalaal nga xam ne dana gën a mën a leer ci li ñu wax ca ak tënk mu leeral ko ci bayitu wolof yi kon soo ko defee ñetta fekk baax suñu kon soo ko defee suñu Cheikh Diop ñoo ngi siyaare biir waaw soo ko defee waaw ñu leen di siyaare bu baax a baax di suñu xam ne barke maam Cheikh Ibrahima fatanta baba shukri fii saxari safar ayul sin doon suñu safar xam naa nuyoo bi dama koy sof ci seenum nuyoo rek ndax xam naa ne jotaay bi moo tax mu ñu yàgg ñoo ngi jégalu bu baax nag ci xam naa ngant bi xam nga bisu tey guddi bi moo xaw a xat lool xam nga biir nañ ko xaw a yéex waaye fi ñu agsee rek ci diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak màggalu Touba xam naa foofu lay tàbbisee mooy màggal gi ni nga ko waxee léegi ay mbir la cee xew ndax day diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak Cheikh Ahmadou Diop Paxa moo tax ma bëggoon a indi Cheikh Ahmadou Diop Paxa maanaam bu ko fi nekkal bi Serigne Thierno Diop moom itam dafa séqoon ak Cheikh Mouhamadou Fadal diggante bu am solo boo xam ni maanaam ñi gëstu dañ ci xam dara xëy na dañ ci mos a ñëw bu ko yeneen i jotaay rek moom nag bi jumaay Tuubaa ji noppee dafa am ay way yu mu defoon jëme ko ci Cheikh Mouhamadou Fadal moom Serigne Thierno Diop doomi Cheikh Ahmadou Diop Paxa yàlla na fi yàgg loolu tuwéer mooy xalifa bi bayit yooyu xam naa moom laa bëgg a yëkkati su ma noppee fi ngeen toll nii mooy diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak màggalu Touba su ko defee bayit yi ñu ci defoon nag ci wolof ñu mën koo yëkkati bàyyi leen ngeen wéyal xam naa du jaroon yëkkati leen bàyyi ngeen wéyal ndax fi ngeen nekk baax na su ko defee bu newee ba ci kanam bu ngeen ban war a daaneel ñu doog a ñëw nag ci wolofalu tagg Cheikh Mouhamadou Fadal tëjee ko jotaay bi kon ñu ñëw ci wolofal yi bismillahi rahmani rahim
alhamdulillahi rabbil alamin almuridu haqiru ibrahima jaw ibnu cheikh mouhammad jaw paxa fi shukri seyqihi الشيخ الهاج محمد الفاضل مبكي يا أيها الفاضل يا مفضل فضلك الجميل في من فضلوا يا أيها الفاضل يا مفضل فضلك الجميل في من فضلوا أحييت دين المصطفى أتممت مسجد حبه به كرمت أحييت دين المصطفى أتممت مسجد حبه به كرمت أصلحت ما أصلحته أرسلت للحج أقواما وقد نفخت أصلحت ما أصلحته أرسلت للحج أقواما وقد نفخت لا زلت في أسواب مجد ترفل ولا ترى الشمس علاك تفل لا زلت في أسواب مجد ترفل ولا ترى الشمس علاك تفل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Sëriñ bi moom bi mu digle màggalug Tuuba daanan ko màggal ku nekkit daa ko def fa sa kër. Sëriñ bi moom bi mu digle màggalug Tuuba daanan ko màggal ku nekkit daa ko def fa sa kër. Daawun daje fii ci Tuuba ngir ku nekk itam foofee mu nekk la daan màggale ayu safar. Daawun daje fii ci Tuuba ngir ku nekk itam foofee mu nekk la daan màggale ayu safar. li tax ba tey ñuy dajey màggal si fii ci dëkkam loolee dala bëgg a xamle laa ca xam te mu wér. Sëñ Fallu mooy ki ko wooteel sëñ bi fii ci dëkkam jaajëfe Sëñ Fallu yaa tax ñépp wuy si safar. Sëñ Fallu mooy ki ko wooteel sëñ bi fii ci dëkkam jaajëfe Sëñ Fallu yaa tax ñépp wuy si safar. li tax ba Sëñ Fallu wooteel sëñ bi bis wi itam woote ga am na sabab diglul ma wax la ca mbir. Sëñ Fallu daa seeti woon bis Seyxu Ahmadu Jaw sultaanu alxaarifin màggal gi am na ci cër. Sëñ Fallu daa seeti woon bis Seyxu Ahmadu Jaw sultaanu alxaarifin màggal gi am na ci cër. Cheikh Modou Jaw Paxa moo wax Seyxi Faadilu ngir mu woote màggal gi Tuuba ngir ki digle safar. Cheikh Modou Jaw Paxa moo wax Seyxi Faadilu ngir mu woote màggal gi Tuuba ngir ki digle safar. daa di ni Sëñ Fallu yow loolu de soo ko defee mat sëkk xarfan bi xarfin Seyxu Bamba bu wér. Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma dal di bég ni ko kon danaa ko def bam ko wootee ñépp wuy si safar. Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma dal di bég ni ko kon danaa ko def bam ko wootee ñépp wuy si safar. Cheikh Modou Jaw Paxa moom nag sëñ bi moo ko waxoon loolee mu denc ko appam jot mu wax ko mu bér. Cheikh Modou Jaw Paxa moom nag sëñ bi moo ko waxoon loolee mu denc ko appam jot mu wax ko mu bér. Sëriñ bi lum bëgg day am lii de moo ko bëggoon ñuy daje Tuuba di màggal ab bisam ci safar. Sëriñ bi lum bëgg day am lii de moo ko bëggoon ñuy daje Tuuba di màggal ab bisam ci safar. tey fu ne lan di bawoo ngir màggalu Tuuba réew mi ak bitim réew mi ñépp yi wuy si sëñ bi safar. tey fu ne lan di bawoo ngir màggalu Tuuba réew mi ak bitim réew mi ñépp yi wuy si sëñ bi safar. Afrique Europe ak Asie ak continent Amérique fu nekk lan di bawoo màggal si ayu safar. malaaka yeeg jinne yeeg nit ñépp a fiy dajaloo ngir wuy si sëñ bi borom Tuuba mi digle safar. malaaka yeeg jinne yeeg nit ñépp a fiy dajaloo ngir wuy si sëñ bi borom Tuuba mi digle safar. su ko defee loolu xam naa waaw mooy way yi xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal waaw mooy way yi xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal ak woote li mu woote màggal gi Touba ak sabab bi wax naa ko ci biir mooy ci diggam ak Cheikh Ahmadou Jaw Paxa. loolu moo tax sax ma jiital xasida googu nga xam ne Serigne Thierno moo ko def di maanaam ndax Cheikh Ahmadou Jaw Paxa dafa amoon diggante ak Cheikh Mouhamadul Fadal ba tax sax dafa jëloon Serigne Thierno mi jox ko kon yooyu maanaam seen i diggante la ñoom mooy fii bi ma fekk ngeen toll fa ci diggante maam Cheikh Ibrahima waaw noonu la ko amee ak diggante ak Cheikh Ahmadou Jaw Paxa mooy diggante sama Mouhamadou Fadal waaw leer la nga wax ci biir way wi waaw mel ne kon Sëñ Modou Jaw Paxa day mel ne kon Cheikh Mouhamadou Fadal moo seeti woon Sëñ Modou Jaw Paxa waaw mu joxaale ko ndigalul màggal day mel ne am na ay baat yu fi Sëñ Modou Jaw Paxa daan wax sax naan yàlla wax ba yooyee dafa wax ni yàlla sañ na lu ne ba mu des na fi ba mu des jëlami fi man Ahmadou Jaw mii te tëggu waaw ngir am na lu ma Sëñ Bamba digal te defaguma ko te lu ma digal danaa bari booba ndigalul màggal gi ndigalul màggal gi da ko loolu waxagul Sëñ Fallu waaw te faaw mu wax ko te faaw mu wax ko doogu ñu sax suñu ko wax
kon da nga mel ni firnde la ci kon. firnde la ci kon li ma wax ni màggal gi amaana suñu Moussa mën na ko woote waaye kon dañ ciy déggee ni ku baax ki wooteloo ko kon Cheikh Mamadou Fadal la ko wooteloo jaare ko ci si mu jokk ngir mën ko nag nga woote màggal gi rawatina daa ne ko nag bis boo wootee màggal gi Tuubaa nag nga ci ngay doog a doon am maanaam ci ngay doog a doon borom Tuubaa dëgg loolu mooy nga xam ni boo déggee xas dëgg Cheikh Moussa Ka bi mu wax njuuj jaaj am na benn bér boo xam ni dafa wax ni da ngeen xam ni fii léegi jàngu leen siin baax Serigne Fadilou laay def borom Tuubaa loolu am na mag ñu li ko waral mooy jamono bi fu baax bi jógee Cheikh Moussa Ka dafa nekkoon ci benn dëkk waaye dafa xawoon a tawat waaye def ni ku ma fi jëkk a fekk rek koo koy sëñ Tuubaa ñu toog ab diir jékki-jékki ñuy penc ma ñu ni am na ko war a fasuwaat ñu ni kan la mu ne Cheikh Mamadou Fadal nee nañ keroog sëñ Moussa Ka ci dafa wér di waaye da koo gàttanu ci buntu ba ci la wooye béyt yu bëri yooyu xam fal yu fa faddan falaa yu baaxaa yooyu naan ko ba nga demee Mbàkka ña nga fekk ne war a nanoo raam xaw ma jox la say jaam ak yu bëree bëri yoo xam ni amaa nañ ci ñëw ci kanam kon ñu ngi woon ci diggante Cheikh Ra ak Sëñ Fall waaye ñu ngi woon ci xidma gi kon lii day dugg ci màggal gi ci la jumaa ji ci la liggéey ci dëkk bi ci la waaye xidma ba tey mën nañ cee tuddaale lim fexee ba muy yëpp jëriñu ci màggal gi waaw ñu fekk ñëpp jëriñ ci sëriñ bi te lépp ñu ko jaar moom ndax màggal li may wax léegi ni fekk ku ne dañ ko continuer ku ne ko màggale fa nga dëkk sama laa bi sàggan gi mën nañ ko bañ a jox dayo bi am waaye gis nga bi ñu ko wootee Touba nag moom nit ñi benn événement lañ am mooy 18 safar day mel ni sax soo xoolee jëmmi adduna événement bu toll ni màggal Touba amu fi te mosu waaye Afrique de l'Ouest yëpp itam benn événement lañ am ñoom benn fête lañ am boo xam ne xam nañ ne fête ji amul fête gu ni toll mooy bisu màggal Touba ndax day mel ne saa su xewee réewi nasaraan sax danañ yëg ne am na loo xew adduna loo xam ne moo tax jamono gi day soppiku seeni jamono ñoom soppiku seen économie gën a dox te dara war la ko dul màggal waaye loolu lépp rek borom ndax mi ngi ko jaarale ci borom màggalu tey jii muy Cheikh Mamadou Fall loolu li koy firndee Cheikh Mamadou Fall boo liiree téere tubaab bi ay seen article nga koy liir benn bis boo xam ne toog nañ ko muy férié Sénégal dana ci perte lu mu gàtt ay 100 milliards waaye màggal tubaab moo nekk férié Sénégal gagné ju loolu 200 nangami milliards waaw ñu xam ne ma au lieu que ñu perte dañ cay gagné maanaam dañ cay gagné bis boobu ku ko liggéey dana ko war a fay waaye Sénégal la cay gagné moom kon waa Afrique de l'Ouest loolu rek war nañ koo sant Cheikh Fall nga xam ne kon kenn la waaw kon ci diggante Cheikh Ra ak Cheikh Fall kon mën na noonu xidma mi ngi noonu kon mënoo dugg nag ci xob man Touba bi xidmatin aw bi xubbin ji saf ko dumuuxi li xubbil xadim farata moom nee na moom jooy ngir sëñ Touba moom farata la ku ko deful loo jaam yàlla naa ko sëñ bi moom Cheikh Mamadou Fadal moom nee na ku mës a jooy ngir sëñ Touba loo jaam ëllëg naa ko sëñ bi kon gaa yi nañu jooy dana war a jooy ngir sëñ bi tey Cheikh Mamadou Fadal mi ko waxee tam du gën a yi waaw suñu Fallu mi wax loolu gën a bind ko xam nga suñu Fallu moom xam na farata yi xam ponk yi waaye gis nga moo ca dolli nag benn muy juróom benn muy bëgg sëñ bi loolu li ko Cheikh Mamadou Fadal dafa yéeme ndax du koo xam ne da nga naan kii du borom xam-xam ndax li man fi ma jaar ak yow léegi ci njàngam ak mbindam ak keroog ba mu demee Màkka 1928 ni mu jaaxale naar ya waaw point la sax tomb la boo xam ne waaw ni mu jaaxale naar ya ci am na bayit yoo xam sax wax na ko dana ko ci leeral léegi ak yeneen bayit yoo xam wax na ko lu bëree bëri kon moom bu toogee ne jooy ngir bëgg sëñ bi farata la waaw tax mu naan yaaraa iman mis na cheikh yi mahlan falastara nee na yow mi nga xam ne da ngay wut avion ngir wuti ku mel ne sëñ bi nee na bu ci yëg di sonal sa bopp jëru ko nee na yow mi yorub sareet ngir wëri ku mel ne sëñ bi toogal yow mi yor oto bul sonn yow mi yoru vélo toogal yow mi yor say tànk bul dox ba sonn falastara ndax kooku doo gis toogal ndax doo gis ndax xobbil sat ko dumuuxi li xobbil xaj yi fardal ara kon moom dafa leeral baax a baax kenn sëriñ moo tax kenn sëriñ dañ ko war a xamal ni Cheikh Fall Cheikh Saliou ndax ñu ko daan xam le ñu ko daan wax kenn du ci jaay sëñ Moussa Ka ku ko gën a àgg ci yàlla te lu mu woy danaa buy tëj xam nga wax ma xat ma fi way wi déggal ni Moussa te loo lim itam doo ko xam ba dem saa lu mu woy yërë ay téere ma far xat mu way wi fii tëjale Moussa waaw te xam ne loo way tam doo ko xam ba dem saa de jaxatee kay rek Samba Jaar su maam wayal nan fi ba laaj cant maa ngi lay daan kon loolu ab ponk la boo xam ne waaw moo xam ne kon suñu Fall
day mel ñëwoon nga ci digganteem ak xutbaam boobu xutbaam boobu loolu dong day wane kenn borom kenn xutba goo xam ne xutba wolof gudd gàttut Cheikh Mamadou Fadal moo ko njëkkee te moom moo te li gën a def mooy Cheikh Mamadou Fadal weer yi moom feeñ jamono mooy weer wi yàlla wàcc julli mooy al isra wal mi'raj nga xam ne ca la daan wax ne yonent bi dana lay mën a cëpp mooy bu ngeen ko ñaan rek mais guddi googu nga man ci laa feeñ jamono Fadal kon kooku diggante julli mu defal jumaa ji jiite ko at yi moo ko jiite nga xam ne ñeenti ajjuma wala juróom-ñeenti ajjuma la ko jiitewul kooku moom xam nga doon di diggante wu julli nga xool kon kookee nga xam ne moom moo la mën julli muy jël soro bi tuddoo ko Lamp Fall muy ab joxañ waaye nag kookee nag moo taxaw ci jumaa jooju xutba ci xutba kenn na borom Tuubaa suñu waa ji ñun dong nga ko am kenn mosu ko am te kenn dootu ko am nan na ko nikk na ko nanguti na ko tarawis mooy te bañ ko boole dara te loolu mësta am moom déedéet mësta moom lañ ko mës a gisee keroog dégg naa am na ci kilifa yu bëree bëri yoo xam ne indi ab jël na ngir waxee si ma xam dafa kon day dugg ci bëgg sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa ndax ko loolu ba tey kon ni ñu ko royee ci Baye Cheikh waaw kon kuy bëgg sëñ Tuubaa ci kaw suuf ci Cheikh Fall waaw moom mooy buntu bi moom mooy buntu moo wane mbir mi moo wane ni ñu bëgg sëñ bi ndax sëñ bi daan wax naan bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg baa ngeen bëgg ko ngir li ma bëgg baa ngeen bëgg ko ngir bëgg maa bëgg kenn mënta mucc ci bëgg si te bala nga ko bëgg bëgg Cheikh Fall waaw loolu dafa mën moo tax Cheikh Fall xob googu da cee roy ku tedd ci ku Cheikh Fall ci bëgg sëriñ kon roy googu mu doon roy Cheikh Fall ci digganteem ak Cheikh Fall xam nga ñu noon ci xidma ponk yooyu rek doy na xob buñ ci yemoon foofu doy na waaye hadiyaat nag mooy mbir ku sanc ay dëkk ngir addiya ji fa génne nga yóbbu ko ci liggéey Sëñ Tuubaa ci moom la njëkkee waaw xaw ma ba xam ci la mujjee waaye ci moom la njëkkee bëri na dëkkam yi ne fii mooy ay bokko ci ginnaaw nii boo fa demee danaa li taxoon Cheikh Mamadou Fall sanc ko mooy lu fi ñore ñu yëkkati ko yóbbu ko ci jumaa ji kese moom jumaa ji daal muy kese loo ko waaye wax mooy ne fallu boo ko kenn wax dara nañu wax jumaa ji rek moom li fekk jumaa ji nëbb nee na fallu du wax dara waaw kon hadiyaat moom Cheikh Aliou moom kon Cheikh Mamadou Fall kon daal weddi yëpp diggante Touba li xam di muridin saadiqin lahu bi xidmatin aw bi aw hadiyaat Sëñ Fallu daa matale mboolem sart yi matale sart yëpp nga xam ne bàyyiwul benn waaw nga xam ne dugg nga ci maanaam ak ñàkk gi ñàkkoon sago yaakaar naa soomam boobu nga xam ne siiw na lool mi wax daan ne suñu waajur ji man naan man duma dara xam nga sëñ Fallu ci saaxir si ni mu mel ci baax nga xam ne moo ko gën a jege ci mbokk bu ñëw ak mbokk Sëñ Fallu ko gën a jege ndax maa wax la benn wéy juróom la waaye en même temps di jaay ñaar yëpp la ci moom waaw boole ñaar yëpp ñaar yëpp la nekk ci Sëñ Fallu boole ñaar yëpp ba noppi jaay wëlbatiku jaay ak juróom jënd ko jënd ko ak taalibe ba noppi nag mujj gi moom Sëñ Sama Xaatal moom mi taxaw ne man nag duma dara ci borom Tuubaa waaw duma dara ji mooy duma dara ci borom Tuubaa waaye ña xam dara xam nañu Sëñ Sama Xaatal moom dara la waaw ndax ni mu mel ci yoonu murit ñëpp ko ràññee waaye moom rek moo taxaw ne duma dara ñu ne ko mu ne sax ab tawri bi daal ba ci yàgg mu ne sax du ma ab tawri bi maa ngi ci biir sëñ bi rek ku tudd sëñ bi tuddale ma mooy foofu dañu jàng ne mooy kon nekkee sëñ Cheikh lu dul ak tawri bi da mëtt wut mëtt sàkko ndax Cheikh Mouhamadou Fall jàng nañu ko ndax sëñ Fallu fu mu dund dara ku fa bëgg doon dara moom looy tekki xam nga moom ki mu fa doon dara gannaaw sëñ Fallu dund dara nag foofee jurul kenn dafa wuta doon dara ndax foofa ñàkk faa doon dara fay am moo fay may dara moo tax sëñ Fallu gis nga ni mu joxe ñee ba tey Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra daal ñëw daal ne duma dara bëgg doon dara ci suñu moo tax mu am fa dara sëñ Fallu gi ñëw jaar foofu day ne Mbàkke may duma dara ndax daal ne du ma taalibe bu bëggub Cheikh du ma doomu ji bëgg doon bàyyi ba naan ne ci biiram rek ku tudd sëñ tuddal waaye ñëpp xam nañ ni sëñ Fallu fi ne mënut na buti foo dem ci àddina am na fay sor ñëpp ñoo xam ne sëñ Fallu la am na ñoo xam ne sax xëy na bokku na ci yoon bi waaye niñ mel ci Cheikh Mouhamadou Fadal kéemaan la am na ñoo xam ne suñu xamee yoonu murid tey jii Cheikh Mouhamadou Fadal tax chrétien yëpp am na ay jaago yoo xam ne bëgg Fall la jaagee Sëñ Fallu xam nga da nga ñaan jaagee Sëñ Fallu te yaat na lool waaw kon loolu maa ngi seere sa Saliou bis damaa dem ziyaare Sëñ Abdou Karim loolu yàgg na bi ma demee ni ko ziyaare daje fa ak kenn koo xam ni du jullit ab chrétien la dama demee maa ngi fekk mu takk ab croix waaw ñu dem di ziyaare nii waaw mu takk ab croix nii ñëw di waxtaan ak Sëñ Abdou Karim ni ko man daal bis bu nekk dinaa ñaan ci suñu église waaye ñaan nga yàlla da koy nangu
waaye nag la ma koy tëjee mooy maa ngi koy ñaan ci barke Sëñ Fall maanaam chrétien la loolu moom loolu seet Sëñ Karim li mu wax dëgg la ndax bis bu nekk dina ma woon yow maa ngi ci buntu église waaye maa ngi lay ñaanale moom Sëñ Karim li ci sama kanam la maa toog te loolu yàgg na doo at yi sax te kooku du mi ngi takk croix bi waaw bu nga xam ne kii moom lii la gëm waaye Cheikh Mamadou Fadal xam na ne ndek ñëpp ko bëgg mu ngi noonu mooy li wax naan ku ne am nga sëriñ waaye ko jàq woo ko moom la waaw surtout am na benn waa ji ñu benn waay yoo xam ne bokkuwoon ci yoonu murit waaye dafa contre murit ndax loolu dafa yàgg am bis nag yàlla dogal mu yor marchandise um jàmbur sëf ko ci otoom départ yàlla ji wane ay dëndoo moom ak di waaj a taw mu ne bis ni tey moom yaakaaruma El Hadj Malick yaakaaruma kenn ni yaakaaruma sax Sëñ Tuubaa man Sëñ Fall laa yaakaar borom na am borom ma am yàlla ji ne dëng mu ne man ne maa nga faa nekkoon maa ngi borom du am na kooku rek war a ànd yàlla jékki-jékki dóor ko melax mu ne maa nga faa nekkoon ba tey gën a récolté maa nga faa amane koo xam ne waaye li gën a yéeme Cheikh Saliou mooy dafa dem ba àgg këram ba dugg ba wàcceb gaaraatam yàlla wàcceb tawam ci saate mu xëy wut àddiya ndey ziar moom soxna si ni ko yow ban mag murit nga dajeg mu la waar ak yow di nga contrôle yoonu murit mu ne ko man maa ngi new rek mi ngi fekk si sama Fadal ci foofu mu baax a toog mbooloo maa ngi ko war si Fallou ko sëwee ni ko diw nawet baas waay nawet baas loolu mooy diggante nag jaam li mu koy defaree ci maanaam ni mu rafetalee seen diggante ñoom ak kenn ku nekk jikkoom ñoom lay wan ba nga mën a dellu si ba nga mën a Sëñ Fallou kenn ko wax ak xorom moom maam jimmi xorom moom si ma xamal Fallou la yéen war a ñëw ci Serigne Fallou ak xekma waaw maanaam mooy jëflante gi mu daan jëflante ak mbindeef yi waaye ci xekma ak xoromu geeg moom noo mën a ñëwee rek nga fajal sa aajo ak commando ndax maa ngi ci fàttali benn xisa ñu ne am na ko mos a ñëw ci moom ni ko man kat Mbàkke dama leb oto bu jàmbur di ci liggéey bëgg daal nga ñaanal ma rek su ko defee ma man koo fay mu ne ko waaw del dawal tey dawal rek dégg nga del dawal tey dawal dégg nga wax bi ne ko soo ko defee rek léegi mu fayu de ne ko soo ko defee rek léegi mu fayu waaw waaye tiiwut del dawal tey dawal xam nga xikma la waaye nag defal na ko ci ndimbal mooy kooku moom lu mën a xew waaw lu mën a xew faaw dana dawal tey dawal te lu mën a amit dana barkeel mooy moom ñaanal na ko waaye baat boobu mu jëfandikoo mooy yéeme mooy del dawal tey dawal loolu nit ñi ko xamul mooy del dawal ba noppi di verser rek waaw di verser maa ci dawal lii waaw kay ki ñëw ni ko damaa bëgg kër mu bind kër ñaareel mu bindaat kër ni ko yëral mu ni kër yi ne ko kon loolu taxaw kër dem di liggéey di nga am kër ndax soo kër yi faaw nga am kër am kër am na koo xam ne moom daa doon koo xam ne ci xekk ma si nga fàll maanaam daa doon koo xam ne daa am nekk ay mokkam daa nekk ku yor nag waaye li mu yor lépp du jëf lu baax du ci dimbali kenn du ci jox kenn man daal da ci xaw a nay loolu tënk si bis nag mu ñu gis Sëñ Fall nekk Sëñ Fall xam ne loolu ne ko waaye sa alal ji dee ci liggéey yàlla lu ko may gaa yi jàll jële la fi jëlaaloo jële la fi gaa yi jàll jël ko gaa yi jël la jëlaaloo jële la fi gaa yi jàll jël ko waaw jël la jëlaaloo jële la fi gaa yi jël la jaale la jële ko fi nga xam ne loolu xekk ma dafa yéeme am na ci benn tubaab boo xam ne ci nasaraan si daa ab fetal nii maanaam di ko nettoyé yëru dara man di ko kii day téeméeri bunt bi Sëñ Fall soo ne ko waa ji sa loolu jëme ko nee waay mu ne ko waaye Mbàkke li dara ñëw ci mu ne ko ginnaaw dara ñëw ci jëme ko mu dara fii dara waaw fii dara ñëw fii dara waaye moom xoromam yi dafa xorom woon waaye xorom gi da ciy jàngale xekk ma da nga xam ne kii lu waaye bëgg gi aji màgg ji fi ngeen nekkoon léegi mooy ci ataaya jooju nga xam ne daf ko defee fii ci këram gii den ak jumaa ji nee na toog ak magi bësa bi rek nee na ca ëllëg sa mu nekk xaaliya daal defaat ataaya ju mel na joxaat leen ne ñu koy tooñ nag xam nga magi bësa bi rek ni ko Mbàkke kat moom ataaya tey ji neex na waaye jóg démb jee ko dàq ne di ko kale waa di tooñ mu ne waaw moo war a dàq ngir moo gënoon a jege borom baraag bi dégg nga xam ne dafa sensé rek ba mu waxee rek xel ma moom ci sensé ci ku baax la gis moo gën a jege borom baraag bi xam nga loolu moom kenn xamul mu doon kon day ñëw ci sëñ Mor waxoon léegi ci ne kon Sëñ Fallu mu daanaka di wax Sëñ Fallu moom nañ ci doon ci man daanaka da mag moo tax waa këram sax boo seetloo Sëñ Fallu jeexital ci ñoom waa këram ba tey jii ñu ci bari ci daanaka tegoo daanaka muy bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex tàkk rek mooy li ñuy sa sàmm di wax naan ba ma gëstoo ne daanukat daal ba ma gëstoo
ba xam ne mooy bëgg sëñ Tuubaa te mënoo ko dara ba ma xam ne lii mooy ak daanukat ci laa te dootuma jóg waaye sëñ Fallu moom noonu la mel mooy daal tëdd sëñ bi waaw xam nga bari am na ci may teewul léegi ñëw nga daan ne maanaam bu ñu ko bëgg dara suñu waay gi nañoo ko daan rek waaw nee nañ na ko daan bu ñu ko bëgg dara ndax lépp ngi fi moom lépp ngi fi moom ak bu dee ci mbaax gi day bi nga xam ni bis nee na am na ku ñëw bëgg a mel luy jaxase rek bëgg a yàq ni ko ah Mbàkke de war ngaa wax mu ne ko ana lu tax may wax mu ne ko waaw nee na day ñëw ni ko daa am ku ñëw bis ni ko Mbàkke de war ngaa wax mu ne ko ana lu tax ñuy wax mu ne ko dafa am diw sàngam mu nekk Ndakaaru kat di la tuddoo te nee na yaay bàyyam ma nga yàq der de nee na mu nit dina ba yàgg mu ne ko waaw waaye may bàyyam kay nee na mu ne ko di diw ko xam naa ko nangam na wax ko kii da laa tuddoo rek waaye moom siqut ak yow leen waaye fal looy bàyyam daal ne ko ku fal lu nekkul sa bàyyi tey jii bu ëllëgee nga bëgg muy sa bàyyi ko fal looy bàyyam daal di ñëw bi nga xam ne maanaam bëggul kenn sax ku wax lu ñaaw ci kanam te nee na ku fallu doonu sa bàyyi fii ba liggéey nga bëgg fallu yi sa bàyyi si loo xam ne itam fexe na jubóo fallu moom yi ndax ëllëg nga mën a xam kat du ngeen ma gis moom laay di boole kon nag na ngeen teel a jóg moom fii ci àddina baatu olof bi gën a yomb rek nit ñi di ko wax mooy nga xam ci sëñ Fall nga wax mos a dégg ci lay mujje ku bëgg a ànd ak nit ñi da ngay nangu ñu nax la xam ne dañ koy nax mu nangu xam nga moom am na xis na boo xam ne ak lii yoo xam bu ko neexee kenn ko nax ndax boo ñëwee ni ko jàkk xam na ne yow ñi da ngay wax moo ko waaye lii ma tiim nii ay article yoo xam ay tubaab ko bind yoo xam ni maanaam histoire yooyu nit ñi daan nettali ci ñu ko doon naxal yëpp dañ koo bind xam le ko nii bii ma tiim bi njëkk dafa bind la générosité de Sëñ Sall maanaam ak mbaaxam lay wax daf ni Sëñ Fall était un homme dont la générosité l'amour envers les personnes humaines était extraordinaire xëy na ak mbaaxam jëme ci nit bi dafa yéeme ñu ne ko lu tax nga wax loolu mu ni bis muy nitale ni bis mu ni bis dafa am koo xam dafa ñëw ni ko Mbàkke damaa xeex ak tubaab ba rey ko ñu ni ma boo indil fanweeri junni ñu rey la waaye man fukki junni rek laa yor bëgg nga joxeel ma ñaar fukki junni des sëñ Fall ni ko sëñ Fall toogum yàgg xam ne da koy nax sëñ Fall jox ko ñaar fukki junni mu dem mag ñu ne ko Mbàkke kii da lay nax xam nga ni ak ku ray tubaab doona ci àll bi taxawal sëñ Fall ni waaw dëgg la xam naa ne damay nax waaye yaakaar gi yaakaar sëñ tubaab moo tax dama tas yaakaaram waaye ku bëgg a ànd ak nit ñi da ngay nangu nax lii muy wax ne mii ni ñu ngi nii waaw moom ñoo la bind nii dani un jour un visiteur venant de Dakar lui avait dit je me suis battu avec un blanc je l'ai tué on m'a demandé de faire donner 150 000 francs 150 000 francs où je serai tué ni ko ma joxewul fanweeri junni dañ may rey ce serait mooy dañ may rey sëñ Fall toog di ko déglu mu yàgg mu ne ko or je ne dispose que 50 000 waaye li yéma ci mbir mooy man fukki junni laa yor kon yaa ma war a mottali nee bi ko sëñ Fall mottali pour tënk mag ñi ni ko lii sëñ Fall ni ko li mu yàggal sëñ Fall moo tax ma kii ko nga xam ne yu bëree bëri la yoo xam ne wax na ko ba ci ki nga xam ne daan ñëw yo fu mu ko ñëw ni ko soxna dafa toll diggante jikki-jikki sëñ Fall jox ko xaalis beneen yoon mu ñëw ni ko am na doom waaye tudde nañ la ko doxal na ko Fall sëñ Fall joxaat moo xam ne nax yaa ngi bëgg a bëri moom xam ne nax yaa ngi bëgg a bëri beneen yoon mu ñëw ni ko Fallam Ndaw de nga lay nuyu sëñ Fall yëkkati jox ko bis muy dem rek ni moom dajee ko ab xale ci mbedd jàppi loo xam ni ko na dem ñu ñëw ba toog mu ne ko Fallou Ndaw ni gone nga tudd ma Fallou de mu ne ko Fallou léegi-léegi rek Fallou léegi-léegi rek xam boo liggéey ko rek da daan Fallou tout de suite maanaam nekk Fallou léegi Fallou tout de suite nga xam noonu lañ ko waxee léegi waaw nga xam ni ak yeneen yoo xam mën nga ko ci tënk ba ci ak kéemtaanan keroog bi Baye Thierno Fall daanoo ci soro jumaa ji nga xam ne ci liggéey bi moom wax nañ ko fi nga xam ne moom bind nañ ko sëñ Fall moom ci boppam mooy liggéey sëñ Bamba bi kenn du ci faatu te noppiwul waaw te suuróor bu jumaa bi ay mètres yu bëri bëri la waaw 86 mètres la woon jamonoy Cheikh Fall borom xel kom yokkaat na ci leneen waaye ku ci daanu xam nga ni faatu rek moo war a kii nga xam bàyyam daa ñu ni ko Mbàkke xandoor bu dem moo ci waar wàcc noonu la ko bindee fii sëñ Fall ni ko liggéey bi daal day nopp ma jox ko borom waaye kenn waaw ni ko docteur Fall yóbbu ko dañ ko yóbboo dafa tane waaw wax nañ ci tamit ku ñu wax Houphouët-Boigny président bu Côte d'Ivoire bi mu feebaree wër àdduna bi yëpp kenn mënu ko faj bis mu yónni benn ndaw ni ko dama ci sëñ Fall dégg naa borom mbir bi mu ñëwee sëñ Fall ni ko nee ko naa ko yónnee ndaw bis ñëw mu yónni sëñ Alaaji Géey ni ko
yow laa war a yónni ci waxat bu maay président Côte d'Ivoire waaye boo demee tekki say weer xool ko ñi mën a xoole loolu la yóbbante nga xam ne président keroog da bi sëñ El Hadj waree ñëw dafa yónni ñu teertu ko muy nekk ndaje mag mu ñëw ne ko àll sëñ Fall yónni mu ne ko nee nga tekki weer xool maa ngi ne ko waaw yow looy wax nii ana li muy yóbbante mu ne ko nee nga tekki say weer nga ne keroog bi ñu tekkee weer ba ñu ko jàkk nga ne ca la jaaree moom tane moom waxat bu waay nga xam ne ca la jaaree kon tane mooy jubóo gi mu jubóo ak yàlla ak boromam kon lu mu ko bëgg yàlla defal ko yaakaar naa borom am nañ loolu siiw na moom waaw siiw na borom bu dee ci wàllum taw moom gis nga ko waaw borom taw bu ma saa bëgg mu taw Sëñ Fallu ngay ñëw waaw te su ne dana saa ko waxee moom mën ngaa wogas bu baax xam ne ndox maa ngi ñëw nga xam léeg-léeg sax dala daan wax naan da nga bëgg mu jiitu la wala da ngaa bëgg a xaar ba àgg wala nga naan wala nga ànd ñu ngi ci nit li bis ni sëñ Modou Xaabaan bis dafa ñëw dëkk ba maral mu ni maa ngi dem ñaani sëñ Fallum ndox xam nga mag ñi fi ñu toll lan tollalu sëñ Fall maa ngi ñaani sëñ Fallum ndox la wax xam nga te loolu ni ba demee lu ma fekk muy def man samay nëkk man ndox laa bëgg ndox laa bëgg ñu xabar nee na keroog bi ñuy daa fekk sama Fall di mel di xéewlu mel ni kuy ndékki bi ñëwee sama Fall ni ko Modou Xaabaan kay ndékki waay ma ni ko baax na moom xam nga la ma waxan mooy man ma demee lu ma ko fekk muy def man baax baax daal ndox la bëgg waaw ndox la waxagul soxlaam sëñ Fall toog mu yàgg ne kay ndékki waay mu ni ko baax na ma dig ni ko mu ne ko koo xam boo ñibbi da ngay xuus te nga ndékki ba am kàttan boo xuusee waaye ne ko koo xam boo ñibbi da ngay xuus ci ndox mi kon da ngaa war a lekk ba am kàttan booy xuusee kon loolu mooy jubóog borom bi dëgg ba ci yëmut ci ndox de waaye xam nga Sëñ Ceerno doon na nettali itam kon wees na ndox waaw ndege maanaam nee na bi ñu nekk ci tool yi nee na daal ñu war a jëri loolu yëpp ci jumaa ji la jëmoon mooy neen ko waxee léegi nee na ñu am ay fan waaye daal jëri mi jàppandiwul ne Sëñ Fallu ñëw laaj leen ana lu sabab boobaak léegi daal njëri mi moom xaw a yeex ñu ne ko ah Mbàkke ngelaw daal daa mel fan yi daal daa tekkaaral lool daa ngelaw man ngelaw rek ñu ngi waaw ma nee na waa di laaj lu toogu gi toog ci genn taatu garab nee na nis tuut daal bi nga xamee ne daal war naa yeweel ne waaye ngelaw léegi rek waaw ne noonu rek la wooyee ngelaw léegi nee na waaw nee na moom Sëñ Fallu bi muy dugg ci oto bi ak bi ngelaw li di sàq ne dafa mel ni sax saaru xiinu ngelaw lu bare nee ñu waa di àggale seen liggéey nga xam ni ca sens rek bi ñu ko waxee ne ko ngelaw daal moo ñu téye rek mu daal di laaj ngelaw li ñëw nga xam ne ci la Sëñ Abdou Samad doon waxee naan ah man de suggoon naa Sëñ Fallu diggante Sëñ Fallu ndox waaye diggante Sëñ Fallu ngelaw maa ngi koy doog a Sëñ Ceerno moo ko nekk li jar na jëw ba xam ne moom daa mel ne Sëñ Fallu ko tër bii wàcc moom xam nga yow la nangoo la maanaam la Sëñ Ceerno Jaw Paxa yoroon la Sëñ Ahmadu Jaw Paxa yoroon lépp mi ngi fi ci man soo ko bëggee nangam xam nga loolu ku koy wax itam maanaam doo ko ne loolu mooy firnde li ma la waxoon sànq ni Sëñ Fallu ab taalibe bi da koo ñor ba mag ñi ànd na ko baax ni mu leen jàppe woon xam nga sànq ci seere leen dugg yeneen mag ñi ne noonu la mel nag ñoom ba ci mag ñu bëri sax da leen tuddee doom am sax mag ñoo xam ne dañoo yëkkati seen doom jox ko mu def koy yaram boo xoolee ko ñoo Seysa Dieng joxoon na ko Sëñ Baara Dieng waaw Sëñ Baara Dieng bokk moom Seysa joxoon na ko doom bu ñu wax Sëñ Naar Dieng mi nekk ngeen ko ci loolu waaw ci loxoy Cheikh Ahmadou Fadal la yoroo ak yeneen mag ñoo xam ni kon Cheikh Ahmadou Fadal kon bi mu ne beextu bu nu wëtiyee bil iraada bind ko yem ci da ngaa jëf da koo jëf ba nga xam ne tey jii lu murid saadix di jëf moom mënoo rëcc ñaan ci yoonu murid moom mooy Cheikh Fall ak Cheikh Ahmadou Fadal ak royam mi ngi ko roy ci Cheikh Fall kon mbir mi daal mooy kon murid saadix foo bëgg a doon ak foo ko bëgg a doone moom jaara ci daal Cheikh moo xam ne sax moom damay dox ci taalibe bi di roy Baye Ibra Fall ne na ba àgg ci ak taalibe gis saa Baye Ibra Fall buuf ci waaye nee na mayit ma buuf ci saa ginnaaw maanaam saa Baye Ibra Fall rek mu nga xam ne noonu ko waxee waaye gannaaw buntu boobu xam naa fii xam naa ñu ci jotaay bi sax léegi mooy diggante Sëñ Fallu ak président Senghor noonu nga ko sax diggante Sëñ Fallu ak Sénégal Sëñ Fallu dañoo ne Sëñ Fallu nee na maay Sénégal wax na ne dañ ne Sëñ Fallu nee na mooy ceeb jëmmi ceeb mi Sëñ Fallu nee na mooy man la waaye yooyee tam waaw xeeti fekk ma yooyu noonu nga xam ne li ma la junjoon sànq mooy yeewu teg Cheikh Ahmadou Fall ci jamono jooju ndax lu waxal naa léegi ni nit ñi bëri naan def naan kii su ma bokkul ak moom tarixa rek dama duggante moom xamuñu mbir mi Cheikh Ahmadou Fall la ko yóbbu la taxan Senghor ñëw ci moom Senghor it du jullit waaye borom xam-xam la waaw ca yoon woon nekk borom xam-xam la waaw wala yu làbbe la bi nga xamante ni xam na ni Cheikh Ahmadou Fall lenn bëgg-bëggam lenn mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa waaw moom moo tax ba mu ñëw ci la ko jaar liggéeyu Sëriñ Tuubaa képp la ko jaar ni ko boo ma jàppale ba ma jël nguur gi danaa jàppale ci liggéey ku baax ki
Cheikh Amadou Fadal it jàppale ko booba ñu doon posé candidat bëri na mën nañ cee wax tey ji sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sall Maktoum da bokk Mamadou Dia ak ñeneen ak ñeneen waaye teewul Cheikh Amadou Fadal li ko ñor mooy lim déposé si ni man boo ñëwee boo ma jàppale naa liggéey sëñ moom looloo ko ci ñor xoolu ñu des ba xam luñ doon tax mu jàppale ko am fal moo tax digganteem ak Senghor dafa yéeme woon ndax bëri na liggéeyu Cheikh Fadal sombi ci dëkk bi dañ koy jariñoo tey ci foofu la jaare woon ba ci jumaa ji Senghor def na ci dara ci jàppale ko ci am na ñu ci daan liggéey ñoo xam ay tubaab lan sax ay ouvrier yoo xam ay tubaab lan keroog li mën naa ko jotaay bee jàll am ci ay ouvrier yoo xam ay maçon la ñoo xam ne ci jamono jooju xam nga xaalis bi leen fay xaw naa ci lool waaye Cheikh Amadou Fadal àndoon na ci ak Senghor ngir li mu nekk président daan wax naan nan ko di jàkk ndax waaw bu kenn fiis ndax lam diggante woon ak man def na ko mooy la mu war a jàppale ci liggéeyu sëñ bi kon Senghor président la woon boo xam ni ci Sénégal Cheikh Amadou Fadal moo ko fal loolu ba ci ku fi mënti nekk Sénégal ba àdduna tukki moom sëñ Tuubaa lay ndax bis di ko sëñ Bassirou Khadre waxee ci Masaalikul Jinaan am na ci ñenn ñu réew ñoo ñu tudde Omar Sall xaw ma judd ci di ci wax loo xam ne kiiwul naan nguur yàllaa koy joxe loolu la wax ma ne ko nguur yàllaa ko joxe waaye réew mi moom ku fi am nguur ci sëñ Tuubaa nga ko jaare moom waaw mu jaare ko ca Senghor ba ci ki fi mujjee ñëw nii muy Cheikh muy kii Macky Sall ñoom ñëpp seen i loxo leen jaar ba ëgsi ci nguur gi alaaj baara Macky Sall ñii bi ñu fontoo tey bañ ko dàqee nar ko duma alaaj baara ñoo ñëw alaaj baara jubale ko kee Abdou Diouf bàyyi laa dafa fal Laay Wàdd Maam Sall yi ko jafal Macky Sall mii moo ko sëñ Sidi Mokhtar la woon waaw ba ëllëg kii ñëwaat xamuñu ko mu doon waaye moo ko fi nekk sa liggéey doon rek waaw kon loolu day firndeel ni président Senghor moo diggante woon Sëñ Fallu diggante loon boo xam ne liggéeyu sëriñ bi la moo taxan Cheikh Amadou Fadal jàppale ko waaye ci la nekk nag di ko liggéey ba lam diggoon Sëñ Fallu mu def ko Sëñ Fallu defal ko lii moom kese mooy président boo xam ci Sénégal dafa doyal bàyyi waaw kenn wëcc ko moom daa doyal ni ma démissionné naa doyal naa kon loolu lañ ci jàngataat def Sëñ Fallu def na maanaam da koo fal waaye néew ko di nga xooleel Senghor moo jiite réew mi ba doyal su ñëwee man bàyyi naa dem tëddi këram ñu jox Abdou Diouf jël ñeneen kon loolu daal mën na koo tënk ci diggante Senghor ak Cheikh Amadou Fadal ci seen diggante